أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam. mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wóoleer seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu soit ci seen Jama TV seen émission xam sa diine mu baaxoo am guddi àjjuma bu jot di amee fii ci Fass ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla di julli di sëlmal ci sangom bi dee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk julli yi ñu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw comme ci mën a doon foo mën a nekk ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew ak kilifa aada yi bàyyiwunu kenn ñoo ngi nuyu góor ak jigéen tey nag ñu ñëw ci aman ay gan yoo xam ni ki nekk sama côté ndijoor ndeysaan muy Sayda Awa Ba dëkk ba fële ci Wakaam ndeysaan di ko sunu borom subhanahu wa taala baaxee mu pare woon ñëw pour partager ak ñun xam-xam bi ko yàlla dégg xel mu rafet bi ko yàlla dégg mu aman yéene ñëw kët partager ko ndeysaan ak ñun ndax xam sa diine muy diine rek ko tax a jóg dimbali nit ñi jéem a trouver solution ci sama loxo càmmañ ndeysaan muy Cheikh Omar Thiam moom it ma nga dëkk ba Saloum ndeysaan di liggéey fële ci Wakaam moom it du ma leen ko présenté miin ngeen ko yàgg ngeen ko gis ci écran bi daan na fi faral di ñëw ndeysaan bari na kii yu daan ànd nuyu ko ziyaara ko jox ko wàcc waayam di leen tuubal di leen jéggulu nag donte ne xam naa xaw na noo perte ay minutes ndax ñoo ngi war a na commencé 21h0 mais perte nañ fukki minutes ak ñett ndeysaan waaye nag jaam ak bëgg yàlla ak dogal bi ci des si tali bi léeg-léeg day xaw a xat ndeysaan ñoo ngi koy jéggulu bu baax a baax xam naa kon bu ko defee rek damay jox ku mel ni Cheikh Omar Thiam ndeysaan moo daal di nuyoo présenté wu bu paree ma soog a jox Sayda Awa Diallo asalaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Omar Thiam. ok aouzu billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatih lima uxliq walxatimi lima sabaq nasir alhaq bilhaq wala adi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haq qadri min qadari alazim wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammad ibn abdullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki àddina wërngal këpp mbokki Sénégal mbokki téléspectateur yëpp di safoo Jama TV ñu ngi leen di nuyu ci baat bi gën a sell te gën a sakkan comme ni ko Oustaz waxee muy baatab assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla ci beneen jotaay bu ñu amaat fii tey jàkkarloog nit ñi di wax pour waxtaan ci diina comme niñ ko faral di ko defee jamono bu nekk di nuyu ki ci suñ ndeyjoor muy suñ imaam Oustaz Mbaye di ko jaajëfal ndax liggéey bi yëpp moom la mooy sonn ci nit ñi di leen woo jamono bu nekk comme na ma la ko daan waxee rek ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral sa taxawaay amiin te may la wér ak wérle alaama amiin ba fi nga bëgg a yegg yàlla yeggali la fa alaama amiin yàlla boole Seydil Wujood di ziar suñu yaay soxna su baax si di soxna ba madame Guèye yaakaar naa waaw madame Guèye wallaay ndeysaan waaw di ko ñaanal yàlla mu ànd ak borom këram gu baax gi ndeysaan mu gunge ko li mooy taarab islam jigéen mooy taarab islam ndeysaan ñoom ñooy lépp ci islam yonent dafa wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla boo amee fenn fu muy denc benn magasin bu muy denc mu ne mooy jigéen didit kay allahu akbar ñun ñii ñoo fonk suñ magasin yi kon yàlla dina fonk ak magasin wallaay ndeysaan kon jigéen bu xamee valeur am mooy lépp kon yéen yéenay lépp yéen yéenay taarab islam ndeysaan bu ngeen génnee islam jag damay wax toujours ne ñun ay sikarkat lañ ay tàggkat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jotaay bu ñu dem man bu fa jigéen amul sax duma sawar damay joxe xaalis góor yi duñ joxe dara ndeysaan wallaay ndeysaan ziare ñu ngi sant yàlla di am mbégte di toog ak yow ci jotaay bii nga xam di partage ziar nag bépp xalif général bu nekk ci Sénégal ak li ko wër yëpp rawatina suñu xalif général xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé Niass
ko ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam ba léegi mu ngi ci àll ba di tuubal ay mbindeef Cameroun ak Côte d'Ivoire ak Ghana ak macha allah ci liggéey bu rafet boobu waaye noonu la ko yore mboolem këri diine yi di defee mi ngi sant yàlla kon mbokk yi nuyoo baa ngi noonu alhamdulilahi rabbil alamin macha allah Cheikh Omar macha allah ni bi matale na amu na lu bëree bëri ndeysaan macha allah ñu dem ànd ak du nuyu ku mel ni ndeysaan Rudi ba moom it ñoo ngi koy nuyu mi nga ànd ak ñun ndeysaan di teewlu ci xam sa diine ba gone moom it kazalika xam naa bu ko defee rek ma jox Sayda Awa Diallo ndeysaan ma nga dëkk fële ba Wakaam ci madame Guèye comme li ma wax rek sunu borom subhanahu wa taala lim ko dénk ci xel mu rafet lim ko dénk ci xam-xam ndeysaan mu pare woon tey pour ñëw ak ñu séddoo ko ak jullit yàlla yi ndeysaan macha allah xam naa bu ko defee moom dama koy jox rek mu daal di nuyu bokki Wakaam yo mu jógee ay dëkkandoom ay andu jàmmam ay safoom yooyu yëpp rek nuyu borom këram ge alaaji bi ndeysaan macha allah nga ni moom moo ko gunge ndeysaan macha allah asalaamaaleykum la Seyda ñoo ngi nuyu waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah di nuyoo jullit di nuyu sama mbokk yëpp nag di leen ziar di jox ku nekk wàccuwaayam képp kuy suivre télé Jama TV di ko ñaanal jàmm ak salaam di wax yàlla nañu yàlla commencé ci bismillahi rahmaani rahim jeexalal ci alhamdulilahi rabbil alamin di nuyu ñëpp nag samay soppe samay xarit ak samay mbokk waaye njëkkee nuyoo bi ci sama borom kër di ko ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk sàmm bi oyofal yen bi mu dund yëpp ba fekkee njariñu njabootam di nuyu sama njaboot yi ma bàyyi sama kër yëpp ak samay sër yi ma bokkal ndey ak bàyyi ak samay dëkkandoo samay soppe fu doomi aadama mën a nekk rek nga xam ma xamuloo ma maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah te di rafetlu invitation bi Oustaz Mbaye di ñaan yàlla na yàlla gën a leeral xam-xam bi yokk yéene bi ak yitte bi ndax am nga ko ci ñëpp te yaa ngi koy saawaanal kon yàlla na yàlla fay yiw li ñu bëgg tey ci émission bi yàlla na nga am lu kawe sa njort am émission bu mësul mel ni ci àddina jërëjëf ñu ngi rafetlu invitation bi di nuyu Oustaz Thiam bu baax a baax di nuyu suñu wasila yëpp nag di dëkk ci njabootu Seydi Aboubacar Sy di nuyu suñu xalif général ak tous les xalif général yëpp waaw di nuyu sénégalais yëpp nag macha allah Seyda macha allah nuyoo bi matale na mais ci sa biir wax dégg naa nga ni yaa ngi ñaanal sëñ bi yàlla woyofal yan bi waaw lii nag man maa ko bëgg a laaj ba xam Thiam dama ko bëgg a laaj est-ce que mi ngi ñaanal sëriñ bi mu am ñaareel wala déet wala ñuy commencé ci liggéey bi Seyda est-ce que loolu yaa ngi koy fasaale nit ki de boo ko bëggee li mu bëgg nga koy bëggale bu fekkee ne moom bëgg nag man bëgg naa kon dee bëggu ko waaw man bëggu ko allahu ko sëñ Thiam dégg nga ko kon loolu moom Guèye moo ciy tontu après kon bu paree des na laaj monsieur Guèye ndeysaan su paree ci biir émission bi ndeysaan ñu daal di ko laaj ndeysaan macha allah comme ni ñu ko waxee rek taarab islam dégg nga ni mu ko waxee gërëm na jëkkëram te alxuraan moo ñëwoon ci benn laaya waaw wax ni nañu ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa dëgg la yaakaar naa yéen borom xam-xam yéen a koy wax comme waaw ci njàng mi kon jigéen góor mooy wéeruwaayam mu ànd ak moom jël ngërmande li jox ko ba pare ñaanal ko ne ko yan na yàlla oyofal ko yen bi amiin walaay parce que yen bi ci moom la nekk walaay ndeysaan waaw moom moo war a yërëm moo ëpp doole kon yen bi ci moom la nekk macha allah kon yaakaar naa fànn gi nga xam ne ci lañu war a waxtaanee muy sëy kon soxna si ni mu ko ubbee lu ama solo la daal foog naa ne émission bi tey ku ko déglu te bugg a sëy di nga sëy bu rafet wallaay ndeysaan wallaay mi ngi sant yàlla waaw moom de dafa joxe leçon bu rëy rëy waaye ma taa ci sedd nag ci li muy wax borom këram ko baax la nitu yàlla piir la wallaay lazi laa ilaaha illa nitu yàlla piir la nitu yàlla du fees ak du xam-xam mais doxalin wu nit di doxale dëgg la ci woyof gi ci dal gi ci mën a maslaa gi ci mën a rafetal gi parce que dëkk naa ak moom xam naa ni vie ku ko gën yombul wallaay lesi ku baax la ku dal te yàgg naa ko wax du tey rek ñoo ngi koy ñaan ak gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm wee yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot defal ko képp ku la ci yéene di nuyu borom kër gi nag deesee muy Seydi Wuri Ba xam naa dafa génn ñu ngi koy ziyaare di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal moom it gudd fan di dem ba Wakaam moom it di nuyu suñu xaritu bopp Assane Jaxate ndeysaan suñu wëllëre la ku baax la ku am diine la ku sell la ku tabe la ndeysaan ku dal la waaw Assane ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara xam naa tey li ñu indi woon pour bëggan ko partager muy loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko diglee te daf ko bëggit muy sëy
muy jaamu yàlla dikk ci diiney lislaam aussi toot yonent yi jiitu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoom dañ daan am ay soxna te sunu borom subhanahu wa taala bëgg gum bëgg askan fonk bañ askan wu jaxasoo moo tax même mu indi sëy boo gisee mu indi jàpp yidda ci lislaam day am ñaar benn jàpp yidda ki di boroom këram génn àddina boo gisee ñeenti weer yooyu ak fukki fan yooyu jàpp googu mu jàpp yidda du dara lu dul kat bañ askan yu jaxasoo ndax bëggul boroom këram génn àddina rek mu gaaw jël keneen fekk boroom kër ga bàyyi woon na dara ca biir ba askan yi jaxasoo loolu la lislaam di daw moo tax mu ni nit ki dafay tënju ñeenti weer yu teg fukki fan loolu yidda la donte ni déggin bi moo xaw a kii rek nit ñi naan day muuru mais yidda la moom la ko lislaam wax dëgg la waaw deuxième yidda bi nga gis mu ni lislaam ni même booy ànd ak nit dem ba ànd ba neexatul ngeen teqali ko na jàpp yidda ñetti weer boobu lim ci jublu rek pour sàmm askan ndeysaan pour wax la ni la sunu boroom subhanahu wa taala ku fonk sëy la ku fonk sëy la mu bokk ci di jaamu yàlla nag moom sëy ci boppam gëmmi sëy jaamu yàlla la jaamu yàlla la ci góor jaamu yàlla la ci jigéen sunu borom di ko takke aras nag ba ñaari nit bu leen yàlla boolee na xam sëy bi asamaan lañ ko takke asamaan muy ñëw suuf waaw nga gis buñ koy def ñu dajale ay nit pour bokk yeeg julliti ñëpp fekke ko waaw mais Seyda ñun li nu jaaxal imaam yaa ngi may déglu te jaaxal àddina bi yëngal kër yëpp it muy sëy ni mu amee solo ci lislaam ba pare nag léegi li jaaxal àddina bi ñëpp nit ñi bëgg ci solution mooy lan moo waral léegi sëy di gaaw a jeex waaw léegi daal sëy bu am juróomi at wala fukki at yombatul gis léegi daal da ngay dégg mel ni am na suñu xaaye doon wax naa xuma delloo naa ko yaayam damay dégg façon boobu ñu di ko wax jigéen ñi léeg-léeg ngay dégg di wax ak ku mel ni ku tudd sëy na wala dara rek waa anam nga ni delloowaat naa yaayam muy ndeysaan xam nga wax boobu xaw a doy waar waaw Seyda Awa Diallo nag man ci yow lay jëkk ñëw damay laaj lan moo waral daal sëy léegi mënatul a yàgg ba xam daal solution daal lañ ci bëgg ndax góor ñi ñoom ñoo nangootu la yor ay jigéen sinon jigéen ñi ñoo nangootu la sëy wala lan moo waral sëy léegi daal contrat lay doon waaw oustaz maa ngi leen nuyu di la ziar di rafetlu question bi ngeen ma posé tabaarikàlla macha allah ah sëy léegi ci góor am na ci responsabilité jigéen am na ci responsabilité gaaw a tas bi nag dama foog ne yenn saay góor ñi dañuy ñëwee loo xam ne du ñoom dañuy def habillage dëgg la wane jikko ju ñu doonul oote wërsëg wu ñu yorul jaay jomb ñaaw gëmloo ne yow lii nga war a sëy bu fekkoon ne dañ la gëmloo ne man danga may bëgg rek te yàlla tax ci ni ma mel waaw ñu ànd ci noonu yàlla def ci barke ndax dafa laaj barke ku jigéen ki nag li nga ko woo des fois mu wuy la ci bu ko gisatul mu bala fa des fois jigéen ñi nag def ko modd ni ñaw bu bees rek waaw di xewee mbaa piis bu bees di xewee pour am envie muuroo kor rek daal di koy génnee bu loolu weesoo ñoom amatuñ ci envie déedéet kay allahu akbar ndax li ñu foog ni mooy yor sëy bokkul ak ni ñuy sëyee tey ni ma gis xale yi di def te ni ñuy jongee waaw jonge dafa am yu mu laaj xale yi tey dañuy teg ne jonge mooy dañuy dem rek Tilène ba HLM lu ñu amoon ñu ndugg ko rek pour ndugg biir nekk loolu du jonge kon Seyda na nga nu leeral lan mooy loolu si man du jonge si man jigéen nga nekk xale ñu jëlee la say kër waajur yóbbu la yeneen kër yu waajur boo fonkee say waajur d'abord di nga fonk yooyu waajur waajur yi waaw sa goro yu góor say njëkke waaw loolu ci jonge lay bokk daal waaw mooy jiitu waaw set d'abord xale yi léegi set bi jafe na fóotatuñu paaseetuñu toggatuñu boo setee nga woyof ndax yaa ngi jëm ci kër goo xam ne xamoo famille ba nu mu bindoo nga nangoo doon dàll ndax bu ëllëgee nga jur mbaxane dëgg ju wér nga nangu ci ni ma gisee boo nangoo nag nga yaatu ku ñëw nga xajoo nga yor jikkoy yaay daara maytu nag fiiraange ndax fiiraange léegi ñoom dañ ko def publication
dafa mel ni dañuy régler seen portable ba mu jekk rek li ma gis xale yi def léegi seen jëkkër ñëw ñu xotti chemise di ko filmer buñ paree estati ko allahu akbar te loolu amul yoon kii dem xamoo lu mu wuti wallaay ndeysaan te moom mii ñëw moo la war a dundal sàng la xamoo lu ko dal ci yoon bi bu ñëwee nga dalal ko dëgg la xale yi tey nag dalalatuñu seen i jëkkër déedéet tuddee ko fiiraange bu génnee dem ñëw sax nga songox moom xeex ndeysaan allahu akbar macha allah loolu nag lii di yàq sëy bari moo tax mu taxaw moo tax sëy yi gaaw a tas macha allah te amatuñu kilifa. dégg ngeen baal ma ci wax. très bien macha allah tegal foofu sa baaram ba ci kanam. Seydina Omar dégg nga Seyda Awa Diallo li mu wax. ànd naa ak moom ci benn côté. am na côté boo xam nag xam nañ fa wutee mais boo ko déggee mel na ni dañuy. sans woor la daal góor ñi dañuy présenté loo xam ni. nekkul ci ñoom waaw. dama xamul la kooku loo ci jàngat mais man li ma ci jàngat est-ce que du ñoom jigéen ñi. ñoom ñoo gëm alal. ba tax góor ñi di leen wan loolu. wala déet sama jàngat. waaw macha allah oustaz. soxna si daanaka moom daf ñu tënkal sëy. suñ ko dégloo. macha allah ndax yonent moo ñu waxoon nañu sallallahu alayhi wa sallam. yéen sama xeet wi. takkalante leen ay soxna. ci seen biir. ndax bu yomal xiyaamee damay puugarante woo. sama yeneen yonent yi bëri njaboot. kon sart boobu rek waroon naa tax nit ñi takk soxna. te téye ko. waari si na ngeen ubbi ligne bi du ñàkk ñoo xam ne continuer du ñàkk ñoo xam ne leen bëgg a woote pour ànd ak ñun ci wax dugal seen xalaat ci émission bi ku toll ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak daraja ji ko yàlla jox nga xam ne mboolem lu mu bind moo tax mu bind ko mu ne takkante leen ndax bu ngeen bëri la xeet ndax bu yomal xeamee ma pugare woo ak suma mbokki yonent yi bëriw xeet kon loolu rek waroon a tax nit ñi téye sëy yi man côté bi mu wax si góor ñi d'accord naa ci waaye danaa jox balaam tamit jigéen ñi tuuti. waaw góor ñi. bëri na loo xam ne dañ koy wootee jomba ñaaw te newut ci ñoom. wax naa la keroog fii ma ne la aay bi ñuy takkee sëy. dañ ci waroon a insister ci ñaari baat. ci jàkka ja. muy mawadda ak raxma. dafa am importance. mu yërmande ak mbëggeel. ak mbëggeel walaay ndeysaan. nit soo ko bëggut. doo ko sëyal. mais kan moo war a yërëm. góor ki moo war a yërëm. kan moo war a bëgg. jigéen ki moo war a bëgg. macha allah ndax moo néew doole. dëgg la te moom la ñuy dénk alal ji ci kër gi. moom la ñuy dénk njaboot gi. moom la ñuy sàmmaloo kër gi. kon moo war a bëgg. ku góor ki mooy wuti. moo nekk jaamu kër gi. waaye bu uutee li muy indi. ki mu koy jox moo koy defar. jigéen mooy defar ki la yërëm suma sëriñ baa ma taar mu ne ki la yërëm lu mu am dana la ko yéene. waaye ki la bëgg loo ko jox dina ko doy. loolu moom manqué ci suñu biir. góor ñi amatuñ yërmande. waaw jigéen ñi amatuñ mbëggeel. allahu akbar parce que bu fekkoon na mbëggeel mu ngi ci ñoom. li ñuy wooyee stress kooko ci teg dana ko nangu. kon mooy tege stress góor moo koy tege wala jigéen. waaw ñoom dañoo wax ne li ci ëpp damay dégg jigéen ñi ne góor ñi dañ may teg stress. te man kenn du ma teg stress. waaw am naa sax ku ma dégg mu woy ne kenn du ma teg stress. wallaay ndeysaan. nga gis ne. kon sëy duur pour foofu. mais pour jaamu yàlla la. mu nekk loo xam ne mag ñi dañu ko jàngaloon doon ko sëye sëyin bu rafet. te léegi ñu fàtte jàngalee mag ñi. comme ni ko yaa booy waxee. waaw ñoo statut nekk ci whatsapp beeg nekk ci youtube beeg. nekk ci internet bi. mooy seen itte. te jonge duwul foofu. jonge mooy sa jëkkër lim la sant. nga bar ca lam la sant bar ca lam la tere nga bàyyi ko. baatab jabar loolu la firi. jabar du ay jabar. baral ci lañ la sant nga gaaw def ko. lañ la tere nga gaaw a góorgóorlu ba ba bul ca nekk. ndax yow ci ndigal ci nga war a dox. parce que dañ laa élif. kon loolu noonu moo manqué. léegi nag man su may jox toor bi góor ñi dama leen di jox toor. waaw ndax man damay wax toujours man ci jigéen ñi laa far. góor ñi dama leen jox toor ndax dañoo sàgganee jigéen ñi. jigéen mën na koo indee kër baayam. yor ko. nga war a nekk valeur am. yor ko war a nekk suturaam. war a nekk wéeruwaayam. yaay léppam mu am problème ba pare nga du mooyu ko man dama naa ne suma jabar bu jotee ak suma waa kër sax bu ma ñëwee moom lay faral. ñu laaj ma ne ma lu tax ma ne leen ndax li ko waral mooy moom kër gi man kenn rek la fi am. sama rakk yéen am ngeen ma am sama yaay. waaw sama mag ñi yéen am ngeen ma am sama yaay. te moom man kenn rek la am ci kër gi. mais imam moom nag su ma ko faralee ba pare buñ duggee ci néeg. ma ne ko soxna si nag juum nga. waaw nangam ak nangam ak nangam waaye ci biir nit ñi. ku mën a joteen moom lay faral. ndax may défense mais sëy bi kat moom rakk yi ci lan bokk. ak gore yi ndax kii dugal na ko léegi wala dit Seyda. waaw mais sëy gore ci la bokk wala ak rakk jëkk boo ko defee ni sa yaay. amaana muñoon nga sa kër yaay sax lu mu la deful. waaw kon jox ko cër bi mu moom. kii di sëy li nga ko bëgg njëkk a war a xamal. mooy yaay ji sa yaay la mag yi
duñ say njëkk say mag lañ ak say rak des fois mën nañ la corriger waaye xale yi tey nanguñu ku leen jubbanti dëgg la boo ko gëmloo ne boo fuloo yow laay faral rek bu subaa di nga ñëw fekk mu dóor sa yaay waaw foofu man vraiment al imam man ànduma yow foofu waaw parce que ndax Seyda bi li wax dëgg la fi ma ko waxee man fi ma ko waxee waxewuma ci kilifteef maanaam tey yow sa jabar da ngay gis sëy boo xam ne kër goo xam ne nit jëndal la jabaram par exemple yére bu baax wala jënd oto may sa jabar waaw sa benn jigéen jëkkëram ne ko wala ne ko lii de moom amar war koo am maanaam moom fiir ci fiiraa nga jox xam ne ba di ko wane te yow kenn ku nekk ak sansam sa yaay li muy baax moom moo am sansam jur la yow ba nga mën a am doom ba nga mën a am jabar jëndal ko oto kon barke boobu ci moom la jógee ko moom su xamul loolu warta fiire doom ji nga xam ne jabar ji nga xam ne mun ci kër gi nekk jabari doomam kon waru koo fiire parce que moom lee moo doon cëram démb lee moo doon cëram na ko sante yàlla te muñ ci li nga xam ne moom la koy doomam di defal waaye nag na ko doomam fonk nag doom ji góor dina fonk yaayam te su ko fonkee rek jabaram dana ko fonk waaye boo sàgganee sa yaay boo indee jabar ci biir kër gi mu sàgganee sa yaay waaye dama gis foofu ne góor ñi la ñoo sàgganee seen i wayjur yeeg seen jegewaale yi lu mel ni seen rakk yu jigéen yeeg seen nangam seen mbokk yi bu ko defee yow ki nga indi ci kër gi daf koy sàgganee ndax uude bi ni mu la gisee rek la lay ëwalee looloo tax ma wax loolu waaye duut càgg nag moom na def lu ko neex ci kër gi déedéet loolu moom ànduma ci waaye na mère bi nga xam ne mooy goro bi na muñal doom ji moom i tamit comme ni muñalee doomam ci nga xam ne moom la jur te xam ne barke bi nga xam ne moo wàcc ci ku jigéen ki moom moo ko root waaye nag ku góor ki na fonk yaayam respecté ko su ko defee ku jigéen ki fonk le ko yaayam macha allah Cheikh Omar macha allah Seyda Awa Diallo ñoo ngi ñëw ci masalan am na loo dugal foo xam ni maa yow wote nañ fa gis-gis mooy da nga wax ni góor ñi ñaare dañuy ñu baal ma ci ñi ma ko wax sans wor sans trahir daal masalan bu ñuy ñëw dañuy abbu yére bu ñu sol sinon ñu abbu oto ñëw seet si la waaw ci bu ma déggee yow ni nga wax waaw mel na ni yow façon boobu nga waxee dañuy góor ñi bu ndikkee ñoom liñ lay wan nekkul naturel nekkul lu normal ndax mën na ni di ñëw luy dem luy benn oto war ko ñëw fëgg sa buntu kër waaw sinon costume ba nu sol dañ ko luyee ñëw pour takk la waaw masalan mais foofu jàngat bi ma ci jàngat est-ce que du yéen jigéen ñi yéen a bëgg alal ndax man mosaguma gis ku yërëm nit di ko may jabar est-ce que du yéen ay gis ku ngeen xeeb du ngeen ko nangoo seen est-ce que loolu tax góor ñi ñoom it bon il faut ñu jéem a def habillé pour fexe mën a am kii déedéet oustaz nit boo ko fenee bu xësee ba xam ne yow da nga ko fen dootu la ñemeeti waaw góor bu la fenee ba nga xam ne fen nga ko rek jabar ji du la ñemeeti te jigéen bu fenee jëkkëram ba mu xam ne fen na ko dootu ko wóolooti kon loo gis dafa am fondement bu fondement bi dëgëree yàlla mën na def li ci des sutura ak barke mais Seyda jigéen ñett sëy alal ñu sëy di bu ñu sëyee alal bu ma amul alal du tax ma woote alal mais kon doo mën a am jabar kay déedéet yow bëggoo kon ku la bëgg naturellement kon bëggoo ku la bëgg rek te yàlla tax mais boo présenté wul ne am naa dara du ma présenté ne am naa oto te aw ma oto du ma présenté ne am naa kër te aw ma kër waaye man borom këram gu ñuul laa ñàkkuma dara damay ut te yàlla mën nañu boole ñu nekk ci pantere bu déwénee mu fekk ñu ci mais Seyda jigéen ñi nangu loolu bëriwul de awa kay ma ni jigéen ñi ngay li fi newoon jógu fi seen borom kër li fi newoon jógu fi li fi newoon jógu fi nit takk na la sax amagul fu mu la dugal loolu ñoom yaay booy ko doon ñoom maam ñu la fa newoon loolu presque 30 ans ci ginnaaw ma ne 50 ans ci ginnaaw ñañ fi amoon ba tey ñooñu ñu ngi fi ñooñu ñu ngi fi génération bu ndaw bi kay ñooy jur du ñu xam ni ñu yaree waaye ña mag ñu juróon ba tey ñooñu ñu ngi fi nit di nga ko takk fekk yow mi mu takk yow jigéen yaa koy defal yaa ko ëpp wërsëg yemu bëriwul ponk la yàlla moo koy séddale yow sa jabar mën na la ëpp wërsëg ngay dund ci wërsëgam mu jox la cër sutural la sagal la jox la cër nii nag ñi ko gëmee noonu wala ñu koy defee noonu bëri am na parce que même parents yi sax da ngay dikk boo leen présenté woon góor danaa lu muy liggéey wala fu mu nekk day ma ne Seydou benn fan am na yow parent bi bu waxee loolu yow doom ji nga am ngooru nekk man moom laa bëgg te yàlla rek tax nga nekk jullit mu nekk jullit ñu boole fasante leen soo leen mu nee yàlla fekk fa barke waaw loolu la lislaam jàngale parents yi si boppam déjà seeni doom yi ñu bokk jur sax ki si ëppale la ñuy gën a fonk ka kii néew le kon kay du la may ku néew le waaye yow mii di sëy yow ndey sëy bi
yaa war a toog si toogukaay bi jël say goro nag ci respecté leen man contre naa jigéen bu yëpp ay njëkkeem ak ay gorom bëgguma waaw ndax man dama jaar ci kër gu mag bi ma laata nga may fekk fi nga man gis ci kër gu mag laa nekk 17 ans sama jëkkër a ngi toog léegi nag li leewal ñi ko nangu bëriwul nag léegi appartement rek parce que dama bëgg te man yàlla kese sama borom kër samay doom moo tax buñ fa xeexee kenn du yëg buñ fa fayee kenn du yëg kenn dematul kër goro ba goro di la def naka su dul noonu nangootuñ fa wàcc jéeg ji nangootuñ fa wàcc léegi man nag aw ma kër goro benn néeg laa am wala ñaari néeg sama kër baay laa ko am wala sama ndey sa yaay dafa sonnoon ci sëy te gis nga li mu daj sa jabar bu sonnul lu toy noonu na ñëw muñ parce que léegi li daan métti ci sëy yëpp amatul bojj amatul waaw dëgg la walaay tuuri amatul dëgg la rooti amatul wala dugub amatul kon koy sëy métteetul wallaay ndeysaan waaw téeméeri dëgg la wax te daan nga nekk ci kër ba màgg doo gis man nag boo paree di nga ma wax yow fan nga xamee bojj say daa parce que bojj moom wax dëgg yàlla man jàpp naa ni jigéenu Ndakaaru xamul bojj léegi nag yow mais bojj déedéet di nga ma wax yow fan nga ji la xamee bojj waray daal defuñu dara njëkk yi defuñu dara tasuñu sëyu kenn xale yi ñoo buggul ko dégg macha allah te dañuy sëyee nouveau bu ñu sëyee tey oustaz Mbaye mu ëppale waaw bu ñu demee gis tuuti ci oustaz Thiam jox leen bopp te moo ëppale oustaz Mbaye ñu bàyyi fa oustaz Mbaye waaw mais nag sa daal loolu yàlla taxul nag soo tët léegi nag moo tax yëf yi di gaaw a tas noonu te soxlaw ñu ci ñaan dañuy demal seen bopp xool ci internet bi photo diw mu ne la lii nga gisante moom ngeen takkante sëy dëgg la koo gisul xamooy mbokkam xamoo xamoo fu mu cosaanoo yaay dina sëy ba jaay dooma dëgg la kon yow demal xool bu njëkk bi dañ naan demal sa kër nijaay wala demal sa kër bàjjen wala ñu yàlla boole ay jullit ñu dëkkandoo ñu xool ne dëkkandoo bi dëkkandoo bu yàgg dëgg la waaye léegi ci internet bi lañ koy doxee dëgg la moo tax si tas lay gaaw tas yi moom bu ñu changé wu lee doxanin dëgg la ñaanalu ma leen ka de waaye dina bari macha allah imaam yaa ngi koy dégg waaw maa ngi koy dégg wax na lu am solo waaye nag man bëgg naa ko laaj leen parce que dugal na moo boo xam ni moom bojj moom kay lu ma ci mën a xam moom macha allah géy daal daf cee daal macha allah parce que xam naa ne yaa booy mii moom ci àll ba la ko jëlee waaw wala boog am na yarab mag ñi des na ci moom yaru mag ñi des na ci moom loolu am importance la bëgg te yàlla tax rek waaw li may wax toujours moom la ñuy njëkke waaw yombul nag waaw bëgg te yàlla tax man ngeen merantoo léegi mais da ngeen di jubaat parce que da nga bëgg rek te yàlla tax dëgg la waaw boo bëggee nit Seyda yombul nag waaw yomb mais nit ñi delloo si seen xel bëgg te yàlla tax parce que ay calcul la nit ñi Seyda wala déet calcul boobu nag moo tax des fois da ngay fausser boo bëggee def prix de revient prix d'achat ngay xool bénéfice bu am bénéfice nga bàyyi kon loolu tax sëy yi di gaaw tas kon jigéen ñi ku leen jox conseil ñu bàyyi calcul bi sëy te yàlla tax muy bëgg te yàlla tax calcul moom daanu rek loo amul ci sëy bi ñaan nga yàlla sa njaboot gi màgg wallaay wallaay loolu sax mooy barke ma damay dem liggéeyal léegi góor ñi tereetuñu benn jigéen liggéey bu njëkk ba da nga daan am liggéey sax dugg ci say sa jëkkër ne la baax waaw si mais léegi góor ñi tereetuñu kenn liggéey jigéen ñi parité bi dañ leen wax nañ ko liggéey mais waxuñu la nañ tolloo baat ci kër gi dëgg la macha allah allahu akbar dañ leen ne nañ bokk lu góor man jigéen man lay wax nag soo tët waaye waxuñu la kër ga bu ñu demee baat bi benn la déedéet baat bi dafa am ko moom jox ko nit boo ko joxee cëram rek mu doylu dëgg la walaay waaw te góor baat rek la soxla cëram rek mu xëccoo yow dëgg la oh macha allah macha allah ñi si ñëpp kontaan nañ nag macha allah yàlla na yàlla kontaan nañ ñëpp di nuyuwaat spectateur Jama TV yëpp di leen bëggee bu baax a baax macha allah oustaz Mbaye waxtaan bi am na solo macha allah yàlla jariñ njaboot gi yëpp amin yaa rabbal alamin waaye nag waroon nga maa wax nag fan nga jëlee baatu bojj ndax yow est-ce que mos ngaa bojj fekkee ma ko sax waaye xam naa ne dara mi teetul de waaw léegi dëpp saa amatul lépp déedéet wallaay ndeysaan lépp machine yee koy wax waaw kon ba pare sëy yi bëgg a métti pourquoi parce que léegi taxaneetunu dëbbatunu da nga daan dëbb dugub di ko defar xawma sonn ci dem uti matt moo toggee mais léegi yëpp amatul gaz a ngi am yëpp am mais kon pourquoi léegi biir kër gi mënul neex te li ma si jaaxal mooy li loolu yëpp am fóotatuñu de waaw dañu ñu fóot kay fayul machine yaa ngi leen di fóot dëbbatuñu mais li ma ci ne naqari ba naqari mooy dañoo toggul koo gis mu ngi def barket yaa ngi daw dëgg la dëgg la ñu baal ma nag ñii di jaay waaye ñii di jaay léegi lañ gën doon jox leen ndax jigéen ñi toggatuñu gis nga dañuy yeew rek sangu toog toggatuñu jigéen dafa war a toppatoo borom këram jox ko li muy lekk tànkal ko ndox mu sangu mais léegi yombatul tey laay toñ benn jigéen nag ma naa ko est-ce que mën ngaa fóot mu naa waaw ni ma toll te mënuma fóot ma ne ko ñu bari léegi fóotatuñu toggatuñu jox seen borom kër comme li nga wax nit mais pourquoi restaurant rek loolu ndax dañu mënul togg wala qu'est-ce que ça passe yéenewuñu ko def waaw ñàkk yéene bi la de dañ yéenewul ñàkk biir rogaat sa borom kër di ko jariñoo ñoom yéenewuñu ko mais est-ce que kon loolu sëy la ah déggoo li ma la wax moo tax mu nekk contrat
style de mode la rek waaye. li ma la ma ne ko fashion la rek mode la rek. style de mode ah boobu mode de baax. si appartement la ñuy dëkk yow imagine toi sa jëkkër dina wàcc depuis 17h. yow mii di jigéen balaa ngaa wàcc 21h. damay gis couple yooyu. seen si jëkkër ñooy defaral seen bopp. boole si sax seeni doom bu ñu wàccee ñoo koy sang solal leen. déedéet soo xam nga lu bëri. tey société bi lu ciy am yu bëri nga di ko dégg. jigéen ñi di sëy ñoo ko yaatal. te ñoom ñooy magasin ñoo war a yar. ñoo war a yee. waaw walaay ñoom la ko lislaam yow jox nga bàyyi sa doom bu jigéen sa kër. am na 7 ans am na 8 ans. sa jëkkër njëkk a wàcc moo laab. ñu baal ma ci kàddu gi moo sang. te muy jigéen. bu yàggee ñu jege yoo. dëgg li la ngay dégg yëpp kaa yi ngay dégg dëgg yëpp la ñoo ko yombal. walaay ndeysaan walaay. nga waroon njëkkanteeg moom wàcc. nga fexe moom ba dina wàcc ba reer ba tëdd. ba fàtte ndax amoon na jabar. yow ngay soog a teer. waaw boo ñëwee 9h da nga mën a togg. déedéet. mën nga faa fóot. déedéet. weekend bi nga ko war a def nga ne da ngay tëdd nopp la ko. ba pare yaa ngi jël sa wee yi def ci pose ongle yu gudd. sa dund ngay dund nooy pour rek dama am jëkkër. mais sëyuloo. wallaahi sëy ak am jëkkër du ñu benn. dëgg la. waaw jabar ak soxna du ñu benn. waaw de yàlla na leen walaay yàlla ndeysaan may ay soxna. walaay amiin yaa rabbal jabar ak aalamiin soxna du ñu benn. allahumma amiin yaa rabbal. ñëpp am nañ jabar nag mais amuñu ay soxna. wa dëgg la waaw ñëpp am nañ jabar mais ay soxna yóbbu. walaay waaw. soxnaa yomb. waaw ndeysaan. soxna de mooy lu baax. aha macha allah. ñun ñu ngi fàttaliku ci àll bi lañ juddoo. waaw. man fàttaliku naa suma yaay dagg dugub ci àll bi. bojj ko ci bés bi. soq ko ci bés bi togg ko cere ci bés bi. allahu akbar. ndax ñun ci àll bi lañ juddoo. aha soq la daan sama yaay. aha waaye dafa am mag ñi baat bu ñu daan léeboo jigéen ñi. ay turu dëkk la benn baa nga Gambie ñaar yaa ngi Sénégal. waaw. ñu ne jigéen buy sëy dafay dëkk muñ a gën. dafay dëkk Gambie muñ a gën. maanaam nit ku muñ a gën waaw. muñ moo gën. muñ moo gën waaw. dafay dëkk jàmm a gën. jàmm a gën a ngi fii Dakar. jigéen buy sëy dafay am jàmm. soo amul jàmm doo mën a sëy ci kër. parce que yow da ngaa war a nekk puso di ñaw. di defar. lu yàqu nga defar. kon loolu jàmm moo koy waral. beneen bi ci tegu. jigéen dafay dëkk kër sutura. kër sutura ab dëkk la. mooy jigéen dafay am sutura. loo dégg du siw lu nit déewanteeg yow. doo ko wax. loo xam gëstul noppi. te téye sa làmmiñ yoo xam ne yow sëy moo la fi indi barke moo la fi indi. parce que dem vraiment waxtaan ak benn jigéen mu ne ma boo gisee ma yàgg fii may sëy. li tax ma yàgg fii mooy man lu ma gis lu ma lu suma newut suma newut ci. ma ne ko loolu mooy sëy mu ne ma li sama nekk mooy sama diggante ak sama jëkkër ma toppatoo ko toppatoo ay mbokkam doy na. ku ñëw indil ma wax may laa man de fekkewu ma. ma ne ko loolu mooy sëy. te loolu façon boobu jigéen ñi dañ koy fàtte. jamono bu nekk jigéen ñi dañ koy fàtte. oustaz doguma la ma dolli la ci benn muy gore. gore dëgg la. ma dolli la ci beneen dëkk muy gore. muy gore waaw. te yaa ngi gore seetlu way waaw si waaw. yaa ngi seetlu ne yooyu yëpp. ndey moo koy jiyee ci doomam. yonent dafa wax mu ne jigéen mooy nàmpal doomam ngor jom fulla fit. dañ koy nàmpee ci yaay. kon li nga doon wax ne yaay mooy jàngale ci biir kër. loolu yëpp lu am importance la. ndax Seydina Aliou mi nga xam ne moo nekkoon jàmbaaru xarit ci yonent. ndeyam moo ko jàngal lépp. même xeex ci biir ndox sax yaayam moo ko jàngal. moo ko jàngal diina moo ko jàngal ngor moo ko jàngal fit moo ko jàngal jàmbaar. léegi nag yooyu yëpp jàngalatuñ ko suñ doom rawatina doom ji jigéen di nga xam ne moom nga jur mu nekk jigéen comme yow. nga sàggane ko ba baayam di def lépp. ba nga xam ne fi mu ne yow mos ta digg ci àddina. moom ngay digg yi nga xam ne bàyyi may sax doonuñ ko def. doom joo xam ne baayam defal na ko noonu ndek yàlla tere. façon yëpp li ko indi. mooy comportement yi ci kër gi ñoo rafetatul. te ñu waroon koo rafetal. yow dañu la indi ci kër gi ngay jaamu yàlla famille bi sant Ba wala ñu sant Guèye. da nga war a takk sa ndigg ne ngëyeen gii li fiy gën ci man lay jóge ko waaw dëgg la. def ni yaayi ma ba jaxu defoon ba mu sëyee mbayeen def ne mbayeen gii li fi gën ci man lay jógee ko daa leen jural buur danaa leen jural wali yàlla. sama sëriñ nag day wax mu ne léegi nag nit ñi yàqu nañ ba naan kenn man tam ku mel ni Baye Niass kenn man tam ku mel ni El Hadj Malick. dañu amul fu mu ñu ne juddoo waaye rek yow ku la ko wax. ma ne dañu amul fu ñu juddooti rek. waaw dëgg la waaye defe naa des na. ñu ngi si fi ba dëgg léegi la way yaay yi ñu war a juddoo suñ la waxatee ne la lu leer nga wax suñ la sunu borom dañu wax ne wàllu yi ba léegi bu la waxati ne la kenn mënu koo jur neel waaw waaye booy pare jógal góor lu jiim ndax yàlla ku jiim mu fay la yàlla du fay mukk kum natt liggéey kum natt fay du la liggéey dëgg la te buur bu am ngor la kum jëfloo rek dencal na la pay kon ku góorgóorlu dana la dencal fay la juróon ñooñu ñu ngi fi ba léegi yàlla mi ko doon joxe màggatut xoomaatut tey la ko dàq joxe kon ñun si comportement yi la des suñ góorgóorlu rek am ko te nag maa lay xamal ne jigéen ñëpp
góor ñëpp buñ bonoon bay naaw ci jaww ji bu jigéen ñi baaxee wala yàlla waaw wallaay ndax yàlla nee naa la léegi ne la magasin ci jigéen ñi la nekk waaye bu jigéen ñi góor ñi baaxoon bay naaw ci jaww ji ci mbaax jigéen ñi bon wala benn yàlla du wàcce benn wala yàlla ndax magasin ba yàqu na magasin bu yàqoo kenn dutu ci denc dara ndax loo ci denc bu sàcc bi ñëw sàcc ko ndax amatul buntu amatul karta amatul dara kon amatul tëju kon koy loo fa def ñu jël ko barab bi waroon nañoo bàyyi ba pare ñu ubbi buntu yi sànni balaa suba li fi baax dinañ ko wekki yóbbu kon magasin dañ koy fonk jigéen day fonk boppam day dimbale boppam ndax mooy dencukaay yàlla bi mboolem lu fi baax rek ci jigéen la fa baax su jiitewul jàkka du ko naqari ndax moo ko jur su nekkul xutbu du ko naqari ndax moo ko jur su nekkul président du ko naqari ndax moo ko jur jàkk ci moom lay fàtte tey comme ni ko yaa booy waxee sëy yomb na fi mu toll nii yombal nañ la lépp sa jëkkër may la priorité bu xëyee nga xëy bu mënee wàcc kay fexe la wàcc njëkkalanteeg moom la war sa digganteeg moom nga nekk ca la ca des la nga xam ne mooy sëy teel a digal la ko yow góorgóorlu ci sa kémtu lay kattan luñ la ci sant nga def ko bul xaar sax ñu la koy sant bàññis bu daan muur jigéen daf koy wax ne ko fexeel ba luñ lay digal buñ la ko digal fexeel di ko def lépp luñ lay tere buñ la ci gis waaye déggal digal bàyyil tere mu ne loolu musiba la sax dëgg la soo xaaree bu ñu lay digal nga doog a def ñu lay tere nga doog a bàyyi loolu musiba la ci jigéen balañ laa digal defal balañ laa tere defal te loolu moo manqué fi mu toll kon yal na yàlla boole ñu dimbale te dimbale njaboot gi gën leen tënkaat yoonu siraatal mustaqiim dëgg-dëgg émission bi war na jàll ci àddina war nga këpp jigéen di jàngaat ci xale yi jàngaat ci parce que niñ foog sëy yi fi mu toll nii ak li mu doon du benn kenn nangootu leen élif te nit bu amul kilifa du baax dëgg la dafa am baat boo xam ne boo ko waxee yàlla duur xas ci moom waaye nit xas la ci moom yàlla ku ñàkk kilifa la soo ko waxee tagg wu rëy la waaye nit boo nekk ku ñàkk kilifa la tagg dafa ko xas dëgg la ndax nit dafa waram ku ko élif ku kenn yilifut saytaane élif te saytaane bu la élifee rek dugal la foofu xam mais jigéen ñi nag daa mel léegi nangootuñ ku leen yilif de loolu la de ndax ni leen neex la ni demee mais Seyda nag bëgg naa la laaj masalan jàpp naa ni sëy lii tax muy gën a am problème it ñàkk communication bokk na ci ndax léegi góor ñi est-ce que talati na jigéen ñi wala jigéen ñi est-ce que talati na ndax léegi kenn ku nekk yaa ngi sa téléphone léeg-léeg nga dugg ci couple fekk benn salle kenn ku nekk sëgg sa téléphone mais communication bu lu am est-ce que problème du bari. waaw loolu téléphone moom am na ci part de responsabilité bu rëy. waaye téléphone. dafa am njariñ. dina defar dina yàq. boo ko jàppee pour defaru. nga defaru waaw. boo ko jàppee pour yàq di nga ci yàqu mën na yàq sax liir buy soog a juddu tey lu ñu si xam moom téléphone ndax ni mu amee ñu xool dugg YouTube jël Jama TV seetaan émission bu am solo noonu la amee yeneen ngay dugg site yoo xam ne mën na la yàqal sa àdduna ba faw yow daanaka doo bokkati sax si nit ñi dëgg la donc nag am na yoo xam ne éducation de base la rek xale yëpp a yor téléphone tey muy man sama kër di keneen dëgg la ñun ñëpp a yor téléphone mais est-ce que loolu jaadu na waaw parce que téléphone dañ ko def des fois mu gën a yomb communication bi tey soxla naa la léegi lu ñu leer lu ñu gisale waaw téléphone moo ñu ne maa ngi fi taxaw yaa ngi fi taxaw kenn wëreetul kenn mbokk yi toogatuñu benn place ku nekk yaa ngi ci bërëb dañuy déggante pour ñuy nimmakonte information yi ñu ngi koy joxee ci téléphone yi retrouvailles groupe famille mu ngi amee ci téléphone yi lépp ci WhatsApp bi la nekk mais di WhatsApp rek newul ci téléphone ak yeneen mais nga jël sa doom mu war a toll ci jàngi alxuraan nee naa la éducation de base la depuis xale nga jox ko téléphone bu nekkee ci téléphone bi yendu si yow doo ko waxati lu mu def doo ko waxati lu mu dégg te lii di raam si ñag bi la jëm bu fa amee dëgg la walaay ndeysaan yow mag xëy na am na lu ñu def ci yow ba wàcc sa yoon du yomb lu téléphone loo ko bëgg am na heure boo xam ne di nga ko teg na le soo waree togg di nga togg soo waree yàq di nga yàq soo waree ni ma ko njaboot gi waaye boo jëlee sa njaboot bëgg lu leen neex ba nga bàyyi leen téléphone ba mënatoo ci oo kenn mu uyu la mënatoo ci wax kenn mu def doo jëkk saay sax nangu téléphone yi pini leen ba xam lan mooy relation famille kenn communiqué la kenn yaa tooñ sa bopp yow borom kër dëgg la am na góor ñoo xam ne bu ñu xasee ba dugg seen kër ku yoroon téléphone tegi di nga ko si loolu jaadu yar bi mu ngi fi mais léegi da ngay naan comme que sama doom wari jiwul mu ngi fi toog rek na toj kër googu noonu fa lay baaxee ci biir fa lay yàqoo ndax yow boo jëlee ku war a jàngi alxuraan vacances jot na nga bàyyi ko suba bu guddi mu yor téléphone lu ko dal bu subaa yow la yow waajuram ak say daal lan lay seetaan ci téléphone bi aussi tot est-ce que parents yi ñoo ngi xool xale bi ba xam lan lay seetaan ci téléphone bi mais xale yi ñoo ñu gën a yeewu ci caay-caay ñoo leen ëpp yar ñun mais ñoom ñoo ñu gën a yeewu lu ñu namm seetaan yow doo ko xam doo ko mës a gis bul sonn ba yeboo nga koy vérifier chaque instant téléphone
doo ko mën a gis ñoom liñ ci xam yow mii xamoo ko ci yow mii tey am na looy bëgg sa téléphone sa doom ngay dem mu def waaw bari na kay walaay liñ ciy def kon li mu ci xam war la ko nëbb xam ne lii may def baaxul lii muy seetaan baaxul te yow mii di waajuram boo ko gisee di nga dal ci kawam da koy côté yow doo egg foofu normalement xale yi li ñuy waxtaan sax ci messagerie yi yow da nga ko war a ubbi liir ko waaye bu ñu ko effacé loo ci xam dara walaay man boo amee waajur bu jàngul comme man mais xamoo est-ce que kon dara ñoom ci xale yi war téléphone. nañu am téléphone kon ah mais yow tey boo gisu bu ma toogee fii léegi soxla dara sama kër ci téléphone laa leen mën a waxee de lu mënul ñàkk la te mu ngi yàq société bi kenn amatul jotu kenn déedéet kenn namatul kenn déedéet kenn sentiratul kenn amour amatul déedéet téléphone bi jël na amour yi amour was wala yaa ngi soog a ñëw noonu très bien moo yàq amour bi te lu amul amour amul affection sama benn mag moo ma koy wax maa ngi koy nuyu de passage depuis Nouakchott ajaratu ne nekkan ndeysaan di ma jàngal lu bari macha allah ci àddina di waxtaan ak man lu bari ci jamono rawatina ci sëy waaw moom référence bu bari bari la yàlla na ko yàlla defal jàmm allahumma ma amiin koy woowee jeewal jëm teekan jeewal ilimaan dona ilimaan nuyu naa ko bu baax ndeysaan macha ndax nit allah da ngay am royuwaay booy xool ci Dëgg nit la. ni nii la mel waaw booy teg foofu sa tànk dëgg la dafa mel ni rek nga fan si kenn moo tax ñi nga xam ne ay personne publique lañ dañoo war a def loo xam ne ñii leen di roy ñu roy ci ñoom dëgg la parce que sa royuwaay dafa fort si moo raw sax yaayax baay bi la dëgg la walaay ndeysaan parce que da ngay concentré wu ci kooku ma ne loolu rek a tax ñu jàng taarix di pour am roy waay woy waaw waaw yéen ñi nga xam ne seen wasila yi ngeen di roy ku leen gis rek xam ne taalibe Cheikh la ku leen gis rek xam ne taalibe waaw baay la waaw waaw dafay am ay signification te doo ko wax allahu akbar léegi nag macha xale yi allah amatuñu royuwaay ndeysaan ndeysaan seen ndeysaan royuwaay yëpp mu ngi ci portable dëgg la walaay waaw lépp mu ngi ci waaw portable. ndax li ni xool ki ni xool ci téléphone ci portable ba di ko naw wala di ko toppandoo sinon ñu di ko gëm est-ce que xam nan kooku mooy kan non est-ce que kooku ku jar a topp la site yi ñu créé waaw moo gën a garaaw di nga gis xale boo xam ne dugg na ci site boo xam ne yow yaayam yëgoo xamoo mu ngi ci waxtaan di ci participer buy jàngee nga teg ne moom mu ngi ci njàng mi nekkati site bi ñi ci nekk ñooñu la bëgg a mel ni ñooñu te yow xamoo ñooñu ñu baax lañ wala ñu bon lañ te bokku leen diine ñoo ngi ci àddina bu te bokku leen diine wallaay waaw ndeysaan, mujjug wallaay jamono ndeysaan. rek nañu yàlla musal ci feey mag ñu baax yi dañ doon ñaan yàlla buñ ko fekkee amiin ya rabbal yàlla aalamiin nañu yàlla defaraat suñu allahumma peegaay amiin allahumma amiin téléphone daal xam naa doy na waar waaris yi nag ñoo ngi kuñ ci bari ñoo ngi kalaame ñu ni ñoo ngi jéem a dugg mais mënunu xam naa bu ngeen mënee ubbi daal réseau bi ñu bari ñoo ngi ni wax ni ñoo ngi jéem a tenté mais ba léegi mënunoo ubbeegu leen ligne bi su ngeen ko mënee ngeen ubbi ko ndeysaan macha allah Seyda daaneel na fu am solo Zeyda dafa wax lépp aha bi muy tàmbali yaa ngi ko ne ko maanaam waxtaanatuñu loolu dama ci bëggoon a insister tuuti waaw waxtaan say diggante jëkkër ak jabar yomb na yombut waaye jigéen boo bayee ba ngeen tëdd lépp loo ko bëgg a digal ci lu baax bu fekkee ko nar a baax la war nga ko caa mën a digal mu jim ko jëfee te loolu dafa manqué fi mu toll nii maanaam nit ñi waxtaanatuñ communication bi waaw dafa manqué comme ni ko yaa booy waxee waaw sëgg ci waaj yi rek te ci loraange rek la ñuy jëmale yar bi mu doon wax noonu borom kër dafa am baat ci biir këram am kàddu sa njaboot gi yaa leen yar yaa leen jur maam Sëriñ Fàllu Mbàkke dafa wax mu ne ku ne wàtt ne sa biir kër ga ne manuma ci sama njaboot gi dara waaw bu yomal xiyaamee des na leen a wàtt sànni safara lijjanti sa mbir ba pare wallaay doog a lijjanti njaboot waaw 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 parce que njaboot gi yaa leen di Yàlla jox la ko ñu lekk dénk. yàlla di jox ñuy naan ah yàlla dénk la ko nga nekk sàmm ci ñoom ah veel ci ñoom raj fàq ci sa bakken bi man góor gi ma yoroon te ma ko doon tudd keroog waaw dafa gaañu altini bi ma fi jógee ko altini la gaañu talaata ma dem kër ma jabel moom da daan def buñ jógee fajar bu jotee dafay ñëw fëgg ñu suñ bañee jóg dafay bëgg a jël mallaa bi ñu tëdd mu taal ko ni ñu suma kër gi ku fi nekk da nga julli bu lekk jotee da nga lekk su jàng jotee da nga jàng waaye waxtu julli wuñ fi mu fi fekk nit da nga jóg julli ci wallaay ndeysaan mais loolu da cee veillé ba nga xam ne njabootam gi yëpp macha allah waxuma sax moom ñuy jur mais ku yaroo ci kër gi rek da ngay am diina mais njaboot noonu la war a def borom kër noonu la war a def dafa war a nangu responsabilité jël mbir mi téye ko ci loxoom xam ne moo ko moom gis nga réew mi bu ko jomaale sàgganee woon ku nekk daf lu ko neex waaw moom la ko yàlla dénk dëgg la nit bu jiitee dara daf cee nangoo jël wallaay ndeysaan responsabilité wallaay waaw waaw
engagé ko kër noonu la mel kër yaa ko moom njaboot gi yaa leen jiite yaa leen jox ñuy lekk yaay xëy uti jigéen ji yaa ko élif yaa ko takki ñëw na woy ci say waaw njaboot gi boo leen tiggaleen di daf boo leen teree ñu ba waaye boo sàgganee ne mënuma ci ñoom dara jënd ku nekk juróomi tablette jox leen ñuy def lu koy neex dañ seetaan ba seetaan na la musiba buñ la koy indil sax doo ko yëg da ngay xëy rek ku góor ki indi la doom xëy rek ku jigéen ki indi la doom te doo xam fuñ jógee fekk nag bu ëllëgee nag yow la ko yàlla di ko topp yow la koy parce que yaay responsabilité ba pare su pare yàlla doo koo topp leneen dem na ba ci sëy yi ñuy takk sax ñu ciy bañ man jigéen ji dem indi leneen ci ñoom lay ci way jëri lay jóge ko parce que ku baax day ñëw sa kër am diina ba pare ngay ut koom-koom yow waaw ba yàlla nattu la mu romb la fa sa doom jooju yàlla nattu ko ci beneen musiba naaru laay te fàtte nañ ne yonent bi mu ñuy takk bi mu ñuy utloo soxna ak jëkkër yëpp daf ñu waxoon nañu mën nañ koo tànnee ci ay critères xalal waaw taar jikko wala askan waaye bi mu ñu waxee daf ne bu ngeen tànnee borom jikko mooy borom diina dugal ngeen seen loxo ci ban bu tooy lu ngeen tànn lu dul loola dafay jeex yàlla lu maye lu dul ñaawaay dana ko nangu ñaawaay rek la lay may bët bu set mu koy yokk waaye lu la may lu dul ñaawaay rek a gore lu dul moom daf koy nangu taar bi lu mu bëri dafay jeex alal ji lu mu bëri bés dana jot yow amoo ci sax 100 francs lu dul juróom-ñaari perkaan yi ci loxoy keneen lay nekk kër gi télé bi bésa ngi ñëw mu jóge koo ci loxoy wuri ba yenn yéex force mu am kon loolu dafa jar di sóoraale léegi nag yooyu nag lañ sóoraaleetu dañoo mel ni nit ñi buñ xasee tiim àddina bi rek dañuy foog ne dee dootul ñëw te yow ma laa yeen fond maalu ba noonu moo bu nu waroon nañ ci ko di ko fàttaliku parce que dafay dimbali nit ñi ci lu bëri dëgg la fàttaliku góor nag moo nekkul ci nit ñi su nekkoon ci nit ñi kuñ ci jox sëy da nga ko respecté waaye góor guñ ci dénk jigéen da nga ko fonk téye ko xam ne yow sa yaay lañ la dénk wala sa jigéen wala sa rakk bu jigéen wala sa maam bu jigéen parce que ci yooyu rek lay jógee ko kuñ ci dénk jigéen baal ka ne sa yaay rek la soo ko téye ni sa yaay fonk ko dëgg la boo ko téye ni sa rakk bu jigéen fonk góor jigéen duñ ci jox góor nit soo ko defee ni sa baay da nga ko fonk boo ko defee ni sa rakk bu góor wala sa mag bu góor da nga ko fonk te loolu moo manqué waaw mais Seyda est-ce que leen nit amul masalan xam nga sànq da nga nii loolu sax yaakaar naa ni diine moo koy wax di olof dina koy lépp ñu naa xamoon doom ju jigéen jàngaaniwul am na ñu ko jaay royukaay waaw sukkuran mais loolu diine ko wax waaw ndax dane al ummu madrasatun yaay école la parce que mooy formé njabootam est-ce que parents yi ñoom bu njëkk man dama daan gis dana daan wax ni demal ci kër diw nga jëlee fa soxna parce que ñoom dañuy xam ni kooku sëykat la mais est-ce que du léegi dox daje bi comme sànq yaa ngi nii den ngi sante ci Facebook bi takkante est-ce que du léeg-léeg gars yi ni ni def ñu daje ci restaurant xam nga mu am léeg-léeg nga dajeeg nit ci restaurant rek ba sëy am fa est-ce que loolu indiwul ba tey problème bi parce que nit daan war a am kilifa sa papa yabal la ci sa doomu bàjjan wala sa doomu ndijaay wala sa doomu tante xam nga yaa ngi wax sànq dara ne sëy yàlla moo koy takk ci aras waaw fu yàlla def sëy ala kulli xaal foo leen mën a daje ci kaw jaww ji di ngeen fa dajee yàlla dogal sëy bi waaye yéen ñi muy dajale yéenay xam yéenay kan yàlla na fekk nag jóge ngeen ci famille bu ñu leen yar du da ngeen ni bokk xeet rek wala da ngeen ni bokk waaso tey mar sama jëkkër ji ma àndal bokk ñu dara muy gëj ci maam Adama ak Awa muy lébu muy pël waaye boo demee doo fa imposer sa culture ba imposer fa yaay kër pël bëgg nga faa toog bëgg ngaa sëy da ngay fekk lébu yi ci li ñu nekk nga ànd ak ñoom fekk leen seen aada nga ànd ak ñoom fekk leen seen cosaan nga ànd ak ñoom fekk li ñuy def kër gi nga maase ak ñoom nee nañ boo demee ci dëkk fekk ñëpp sol mbuba ma rafetal kàddu gi nga ànd ak ñoom sol mbuba boo bëggee toog ci dëkk foo dem rek am nañ seen cosaan ak seen aada da ngay dem ànd ak ñoom boo bëggee toog foofu nekk ak ñoom ci lii ñu bëgg ñoom lii la ñu xam ci lii lañ ne boo amee loo ciy dolli na doon yar dëgg la ndax yar moom boo ko amee yàlla suturaal na la nit mën na la xeeb dëgg la ci sa am-am xeeb la ci sa alal yab la ci sa juddu ndax indiwloo sa bopp àdduna waaye sa yar kenn du la ci xeeb Allahu akbar boo ànd ak yar yàlla suturaal na la yar bañ la yaree ndëkk boo ñëwee rek da ngay topp ci ginnaaw say kilifa ndax ñi fa nekk buñ dee sa rakku jëkkër lañ sa kilifa lañu bokk ndax sa jëkkër mooy sa kilifa buñ nekkee ay yaay say yaay lañ ci li ñu nekk rek boo ci toppee nga miin seen rythme bu yàggee yëf yi du nekk problème nit nag ñaanoo yàlla ñëpp bëgg la
ñaanoo yàlla it ñëpp bañ la. waaw yow boo demee ci famille boo bokkul ñii dañuy ne waaw rek. ñii ne déet dëgg la. waaye yow da ngay boole. ñii ne waaw ñii ne déet yëpp nga jox leen cër. nga daal di noppal walaay ndeysaan macha allah laa gis. walaay ndeysaan macha allah. waaw man ba tey sëñ Thiam. leen it gis naa ni am na lum ci yàq. masalan daan dégg mag ñuy wax ni kër kenn du ko yore ci mbedd. muy góor muy jigéen. jigéen ñi ba tey li yëngal est-ce que du seen groupe yi nii bokk ñoom jigéen ñi bu nu kéet kenn ku nekk di wane ni yow sa jëkkër yaa ko moom. xam nga loolu da ngay dégg ñu koy bàkkoo. dégg nga am ñu naan amal fayda aussi toot xam nga loolu ay fay la ñaareel ba ci biir jigéen ñi léeg-léeg ñoom bu nu toogee ñoom ci seen daje yooyu dañuy waxtaan fi ni jaar ak seen jëkkër est-ce que loolu say daal rafetlu nga ko. ah loolu weeroo sa jëkkër sa bopp nga weer. pourtant nit ñi ñoom dañ koy ndamoo. waaw moom laa la wax sànq ma ne la li ñu foog jonge la du jonge. dama ko yeew ci tànku lal bi. waaw lu ma wax mu ne waaw. waaw voilà dama ko mën a mais loolu dañ ko def ndam mais du ndam. waaw waay du ndam waaw mu ni waaw. du ndam loolu boo ci juree doom nu muy mel. parce que dañoo fàtte benn baata wolof boo xam ne du alxuraan waaye yaxab alxuraan la. ku ñëlut sa jëkkër yàq sa doom dëgg la. loolu du alxuraan waaye yaxab alxuraan la. sa jëkkër boo ko teree ndox sa doom du gas teen mu bënn mukk. sa jëkkër boo ko teree lumière. sa doom du am courant. loolu la ñuy fàtte. waaw parce que kenn ku nekk li nga ji rek moom ngay góob. boo jiyee xetax rek ngay góob. waaye boo jiyee dugub ju rafet. dugub ju rafet ngay góob. parce que jigéen góor sangam la. duwul fooye kaayam duwul koo xam ne te sëy sutura la. mais est-ce que jigéen ñi nag xam nañ loolu ndax ñu ci bari seen jëkkër yi ay moroom lañ leen def. am na ñu ko xam waaye du ñëpp. léegi nag bëri ñi ko ñàkk a xam. moo waral yàqu jamono bi. parce que fi mu ne nii du majorité bi ñoo ko xam waaye minorité bi. ñoo ko xam majorité bi ñooy def lu leen neex. majorité boobu noonu moo yàqaa dina fi mu ne nii. ba daanaka sëy defatuñ ko dara. déedéet style de mode. comme ni ma la ko waxee da ngay sol tey yére bi. bu subaa nga summi ko yaa ngi ci leneen. bu njëkk nit ñi dañ daan ruus sax ku leen kontal sëy. ñun jigéen bu fayaan suñ côté dëkk yooyu noonu. bu ñëwee du bëgg kenn gis ko génn oui waaw kooku dafa am jom. rëccu li mu def. waaye ñu tey ñi moom tiitar lañ koy def. waaw wallaay waaw tiitar lañ koy def ba même bu seen jëkkër yorulee ñëpp xam ko. dëgg la bu seen jëkkër yoree ñëpp xam ko man gis naa jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy le 25 ba le 5. subhanallah bu salaire bi teewee bu salaire bi jeexee ñu delluwaat ci lañ nekk. loolu xaraam na soo te. gisoon naa jigéen boo xam ne bu jëndee warga sukka di attaaya jëkkër ji rek dafa fayeeku. 5 jours yu njëkk yi bu ci paree pare na si. bu ko wooyee du ko wuyu du ko faale. de bu gisee bu sangoo takku sa sol rek dafa am mu ngi ci àdduna bi. jigéen ñi sëyatunu déedéet ñu ci bëri nag ñu baal ma waaye ñu ci bëri. sëyatunu dañuy def li ma neex. moo tax ñu ku nekk yaa ngi jur lu la naxari. dëgg waaw yàlla nañu yàlla jégal technique classe ko walaay waaw ñoo ngi sëy na la neex jur ku la naxari rek. mbandaar yi ci dëkk bi ak sàcc yeeg yëpp. du dara lu dul ñuy sëy ni leen neex walaay ndeysaan benn respect mag ñi dañ daan sëy ba da ngay gis dañuy bëgg sax seen jëkkër xam ne bëgg na kenn ñu takkal ko ban jigéen nga fi gis tey bu takkal jëkkër loolu de yàgg na am de waaw loolu de moom ca amoon na loolu yombul de amoon na waaw dëgg la ndax lépp rek bëgg sa borom kër lu ko neex waaye léegi seetatuñu lu neex seen borom dëgg la ndeysaan ñoom lu leen neex sax xamuñu ko ndax bu ñu xamoon li leen neex kii la yàlla booleel da ngeen di jéem a bëggalante waaw walaay waaye ñoom xamuñu sax li leen neex ñi walaay koy def sax xamuñu li leen allahu neex akbar sëy yi daal dañ ko teg seen ginnaaw loxo bu ñu ëlbatikoo mu wadd waxaatal ma dégg nga ni dañ ko teg seen ginnaaw loxo wallaay téeméeri dëgg la parce que léegi moom 6 mois 1 an rek waaw teguñu ko fii mais fii ci ginnaaw lañ ko teg xam nga dañ ko daan ngëb téye ko ba mu dëgër soo léegi nag ngawatuñu ko xam nga man ci école laa ne élèves yi ñu ci ëpp ñëpp nekku nag seen i parents man loolu dafa ma def kaa mooy damay dëggal li nga wax ni fii lañ ko teg daal fii lañ ko teg waaw boo gestoo wala nga yëngatu sax mu wadd du ma rey waaw du ma rey waaw oustaz loolu nag yonent mais c'est daal loolu ñu loolu nag yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn affaire te waroon nañ ko bàyyi xel te jigéen ñi léegi góor ñi ñëpp ci duggoo yonent dafa waxoon mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne sëy bi gën a tuuti can te bi jigéen ji demee muñ sëyee ko te yàlla tax moo ëpp barke moo gën a yàgg bu la ëpp can waaw mu ne moo la gën a barkaat yi moo la gën a gàtt fan
te léegi say fekk gisuñ ca nag 1 million. waaw wala 5 millions. jàmm walaay waaw su la sa jëkkër mayee 30 000 sax ñu ne 30 000 moom man. gis nga Oustaz Thiam. waaw jigéen ñu si ëpp sax ñooy joxeel seen bopp warugal. mu ngoog bëgg dégg turu maa ngi sëy rek. ñooy yëkkatil ñooy créer mariage bi ñooy créer warugal bi ñooy créer sëy bi ñoo koy tasaat. mennam ñoom la oh. bu ñu royee Sayyidatuna Xadija da moom financé na boppam pour rasulullahi jëm waaye nag toog nag muñal ko la ko sunu borom subhanahu wa taala dénk mu yor ci liggéeyal ci lislaam ndeysaan waaw mais fu nga ni fii ci biir am na ñoo xam ne ñooy créer mariage bi tegg seen natt joxe warugal warugal ba mu neex ko xam naa xaar di waaj remboursé leen yéex na leen remboursé sëy ba tas na allahu akbar créer seen réception bopp dëgg la ñu leer na ne ki leen di sëyee nii ñoom yorul sax lu mu leen jox mais ñoom ñooy créer yëpp ba créer mariage waaw bu mariage bi passé ba ñu muuroo col bi ba def ko statut ba def ko sinap léegi nag jéem na mu jeex walaay ndeysaan waaw mais looloot nag dina jouer ba tey nag même borom kër gi nag pour mu am gàddu baatam day jafeet du ku mottali sa dépense mottali say kàddu xam nga kër ak sëy kenn ku nekk dafa am benn rôle am boo xam ne ci biir kër gi moo ko war a remplir jigéen bu génnoon jëkkëram génnoon xorom manqué ci kër gi juróomi dërëm mu def ko lu waxtaan wi neex dina ko ci dugal ne ko tey de xorom si manqué woon na sa waaye maa ko mota waaw jabar ji bu génnoon góor gi laaj ak ñuy xas de góor gi tamit laaj ko jigéen ki waaw lu waxtaan wi neex dana ko tey de xale bi maa ko kuus sax mais kon chacun a son type dafa am kenn ku nekk sa rôle ci biir kër gi léegi nag ku sa rôle rëcc rek nga dem ci sa rôle morom rek yëf yi dafa yàqu ku góor ki moom lañ sant mu dëkkal waaw dëkkoo waaw dundal ku jigéen ki moo war a fonk kër gi respecté ko yore njaboot te léegi nag loolu fi mu ne nii yow ku góor ki sàggan na ba nga xamante ne yow jigéen ji moo lay defal ku lay defal bu la fu ko neex nag mu diriger la waaw parce que moo yor baat bi waaw Oustaz Thiam yow boo sombee loo mënul naan di nga mottali parce que yow boo fekkee ne yow sa jëkkër yorul li nga bëgg ko jëlloo appartement boo xam ne salaire am rek la yem muy 300000 yow di nga cotiser courant cotiser ndox waaw muy fay 200000 bëgg reere bët bu set juróomi téeméer wala 5000 ëpp na ko léegi nag nga jëw budget boo xam ne triplé na sa salaire u jëkkër te xam nga lii ngay am wala sa jëkkër leneen lu muy liggéey nga xam ne fii la wërsëgam toll yow nga incarné loo xam ne wërsëg bi eggu fa yow yaa koy mujjee mottali kenn mottaliwu loolu ko yow yaa sombi loo mënul naan moo tax si coono ak jafe-jafe rek ngay dëkk pourtant nag am nañ royukaay de dañoo sàggan rek góor ñi am nañ royukaay jigéen ñi am nañ royukaay ku fi romb ko mel ni maam Fatou Wade Wele waaw fonk jëkkëram lool ba def lu ne ci sëy ba am Seydi Hadji Malick Sy moom juru sax sëriñ de Seydi sàng la jur ku mel ni maam Jaara Buso ku mel ni maam Astu Jànq demet ba mag ñi baax mag ñu baax ñi jeex royuwaay yooyu buñ fekkoon ne xool nañ ci ñoom liñ bëgg danañ ko am mais dañoo dem xooli beneen culture bu amul njëriñ beneen civilisation boo xam ne amaluñu benn sens ñu topp ca te ñoom ñi ñu koy xolloo sax bëgguñ civilisation boobu parce que xam nañ ne baaxul mais ñoom royatuñu sax seen waajur yi leen jur merci beaucoup waaw xale yi sëy woy dëgg la royatuñu da ngay fekk doomi sëykat fekk sëyatu fekk sa yaay ak sa pap li sa yaay li mu muñal sa pap nga xam ne sa pap bëriwul woon doole te suturaal na ko si yow nga xulli sa bët teg ko si leneen nee naa la xale léegi kay ku julli rek da nga leen war a ñaanal parce que ñoom seen rythme bopp lañ jël donnatuñu seen i waajur jafe ne lu waajur daan def nga gis doom ja continuer ko di ko def waaw léegi Adja loo yaakaar ne mooy solution waaw nit ñi de solution lañ bëgg lan mooy dimbali nit ñi xale yi mën a comprendre solution daal delloo si suñu xel rek te delluwaat ci yàlla suñu borom julliwaat ci sang-sang yi xool ci suñu wasila xam ne ñi daan baax ba tey ñu ngi baax ñu delloo si tàppe xol yi bàyyi jalousie bi yéenente jàmm waaye tant que maa ngi xool li nga am foog ma am lu ko ëpp dinaa def lu ma bëgg ta def dëgg la man nag tamit solution bi li ma ci doon xalaat mooy delluwaat ci alxuraan ji ma jàngal nit ñi diina dëgg la parce que njaboot gi dafa mel ni dañoo jàngut diina ndax bu njëkk jigéen balam daal sëy daay mokkal lax dar yu xam luy sangum janaaba waaye fi ne nit dana am doom dem ba nàmpal ko ba mu jeex sangu farata bu baax wallaay da nga sëy ak sa jëkkër ba pare doo mën a sax sangu farata wallaay loolu li ko indi mooy ñàkk a xam diina te loolu responsabilité bi ci waajur yi la waaw
ci ñun la ndax li ko waral mooy ñun ñooy jur doom ji école arabe bi nekk fii di fayeeku junne école alxuraan bi nekk fii di fayeeku junne école tubaab bi tëni bi rek ñetti junne la moom xam na ci dara oto bi koy jëli waaw da nga ko fay ñetti junne mu juróom benn junne inscription bi ñeenti junne dèjà yow kon daanaka weer bi rek daf la bëgg a ñëw fukki junne lu teg te oustaz bi moom bi nga xam ne moo koy jàngal alxuraan njàng mi gën ci njàng yi junne rek la laaj nga ne mbay de dafa soof léegi moom li muy laaj dafa bëri yow jàngale alxuraan rek benn tàkkusaan par ngoon rek nga bëgg ñëw fay dëgg la kon foo ñu dellu ci alxuraan man dëgg la man dama foog nit ñi foo ñu dellu ci alxuraan suñ bëggee fi mat nañ dellu ci alxuraan ji ma jàngal gone yi donte français bi jamono la mais nañ fexe nit ñi xam diina dëgg la walaay waaw sa doom yaa ko jur walaay ndeysaan man de wax dëgg yàlla li ma yàlla dénk wax naa suma soxna ne ko bu ma deewut danañ tëre alxuraan ba pare balaa ci kenn du dugg France macha allah muy jigéen muy góor parce que loolu mooy suma décision dëgg la suñ ca paree lu nit am ci français moo xam waaye li ma décision bi ma jël mooy baqara ba naasi moom ku ko yàlla ku ci yàlla dimbale nga war a tëri alxuraan dëgg la da nga ko tëri dëgg la walaay ndeysaan mais loolu ñun ñëpp ñoo ci waroon a fànq suñ tànk ak tubéy ndax am nañ royuwaay ku am ku mel ni yonant wax dëgg yàlla koo jëggaani lor nga sa bopp ku am ku mel ni Seydina Cheikh loo jëggaani lor nga sa bopp ku mel ni maam alaaji Malick Si ci Sénégal ku mel ni maam alaaji Abdoulaye ci Sénégal nga am ko di jëggaani keneen ak yeneen mag ñu baax ñi nga xam ne dégguñ leen sax far te ñu ngi ci ruq yi wax dëgg yàlla luñ jëggaani rek ci ñun la neex wallaay jëggaani bi ñu jëggaani nag dem topp tubaab bi moo nu escanté si la bokk parce que man léeg-léeg ma ni est-ce que du complexe sax xaw nanu dal fi ne même nit ki bu solo lu rafet danaa diw dafa tubaabe kër gu rafet sax soo ko amee jombale nga ko sa bopp yow muy jullit bi wala yow muy nit ku ñuul danaa diw këram gi dafa tubaabe te yàgg liggéey yàgg ñax waaw ba pare même ñun ñu xeeb suñu bopp ba ñun tubaab lañu féetale lépp waaw ñu jël ba ci di koy tubaab yi fi ne ba ci même sëy bi problème yi ñu ci am yëpp sëyu tubaab bi rek wallaay ndax sa borom kër kilifa la mag ñi bu njëkk daaw nu seen borom kër daaw nu jaar ci tur wi dëgg tur wi baatu ndi jaay lu ko indi waaw oustaz loolu day fekk borom kër gi mat la kilifa waaw ba da ngay jombale sa bopp sax jaar ci turam waaw mais mat na kilifa kay est-ce que yow yaa ko deful kilifa déedéet moom mooy imposé kilifa am na loo xam ne kenn du ko wutal nit moo koy wutal boppam yow jàppal ne benn jigéen jomb ma waaw waaye boo amee sa jabar jombale ko sa bopp dëgg la bu la neexee sax am na yoo xam ne mën nga ko def ci biir néeg mais si biti sax jomb la tuutal walaay ndeysaan walaay waaw noo koy waxee nijaay koo joxul cër noo koy waxee nijaay xaw ma ko de koo joxul cër noo koy waxee nijaay waaw wax nijaay dëgg la waaw ndax mais mag ñi man baat boobu matu la kilifa parce que matu la kilifa booba soxna bu wax borom këram direct booba da ngay gis koo xam ne benn mbuba la am sax bu ko fóotee woow moom lay solaat waaye jabar ji naw na ko ci parce que jikko yi li ñu valeur dafa baax ci nit waaye yow loo wax suba ba ngoon yaay borom kër gi du dëgg loo def jubul suñ la bettee rek nga waya di nga rus kilifa góor day maytu loolu jigéen mën nay def ñu di ko baal lu mu def ñu ne la li ko bu ko defate wala nangam mais góor rek nga war a nekk góor li muy naan góor yàlla góor rek mat kilifa mat sa njaboot du am mooy yor njaboot déedéet non loolu kii la yow fexeel ba yow góor boo nee sa jabar bul dem bu mu dem boo nee toogal mu toog dëgg la parce que say valeur yow yaa war a yaraat gannaaw bu mu jógee ci ndeyam ak baayam am na lu ñu deful woon ci yow yaa ko war a mottali di nga takk jabar mu tële lu bari te ci yow la koy manee ndax sa am baax noonu la ko lislaam waxee dina tële fóot dina tële togg dina tële sa sangu farata bi ngay wax dina tële julli ay waxtu juróom waaye yow mii di jëkkër fekk doo ko dóor doo ko saaga ci yar rek nga koy teg mu def la nga wax ndax da nga ko mat kilifa waaye ñu xeex léegi ñëpp àtte ñu juboo léegi fu ma lay waxee nijaay doo dégg nijaay dëgg walaay ndeysaan masha Allah kon góor ñi kon war na noo xoolal seen bopp waaw ndax boo delloo ci aaya ba góor kilifa la moo war a raw jigéen ci côté bu nekk dëgg la féete ko papa dëgg la féete ko lu ne ndax comme que ku jigéen moom it bàyyi na papaam bàyyi yaayam bàyyi ay rakkam bàyyi ay magam bu dikkee poste yëla widdan fële yaa ko war a occupé ci góor gu mat góor yaa ko war a occupé ndax li nga wax li ñu jàpp ni mooy sëy du alal kilifa du alal fi ne léeg-léeg li ñu jàpp ni mooy nit milliardaire déedéet loolu wërsëg la yonent bi musul am añ reer ndékki musu ko taal ci këram am dépense u añ reer ndékki bu amee reer bi
day débrouiller ndékki. bokkoon na ci ñaanam sax yal naa dee te dee ñàkk. waaw bu may dee yal naa dee. kon affaire bi du ci xaalis bi. waaw nit bon dignité la. ak personnalité bu muy incarné. ak ay jikko yu muy yore. waaw. parce que comme ni ñuy wax góor ni mu waree am personnalité rek noonu la jigéen waree am personnalité. li ñuy wax grande dame. waaw. du oto. déedéet du villa déedéet. du seeg milliardaire. non déedéet grande dame ay valeur la. ay valeur la walaay ndeysaan. nit da ngay nawloo sa bopp d'abord. nga man ci yar say doom yaa ngi naan sànq doom jàngaanewul ndeyam mooy royukaay. waaw. sa jukko bu la doyul. mënoo ci yar sa njaboot. déedéet. da ngay nekk ak ñoom rek dëkk ak ñoom rek ñuy màgg rek. muy nekk chance yàlla nag moo mën a sàmm mu sàmm leen mais sa jukko bu la doyee ci ni nga mel. xam ne doylu nga. gore nga. am nga sutura. loo ci dolli yar sa njaboot. ci diine waaw mais nag jigéen bu ñu teg ne mooy grande dame. sañ sa ba rafet. mbaa maquillage ba rafet. te amul lu day ni daray valeur. amoo sutura. maandu woo. sa fulla bariwul néew nga fayda. ana valeur. walaay du yomb. doo référence kenn. te ku matul référence kenn ci kooku doo grande dame. walaay doo grande dëgg ju wér walaay ndeysaan macha allah. macha allah walaay waaw. kon affaire bi daal du ci am-am. du ci am-am. ay valeur la yu. am-am nañ jàpp ne. yàlla moo yor ay pënkam. dëgg la walaay. dina fekk fu dara nekkul mu def fa dara. waaw waaw. te wërsëg. dof la. dina fekk ji ku nay ñu jox ko te jariñoo ko. te dañ ko jox pour am ñu mu ko bokkal du ci saraxe. non seulement moom du ci lekk. du ci naan. du ci solu kenn du ko naw ci li mu yar. dëgg la kon wërsëg la. mën nga fekk famille boo xam ne xalaatuñu woon tey jii ñoom ñëpp dinañ génn ci situation. yàlla dugal fa kenn. ay mbuusam la yor ay saakoom la yor ay tonom la yor fu ko neex la koy gare nañ jàpp ne loolu mooy wërsëg. ku xeeb nit nag ndax wërsëgu keneen. yow nawoo sa bopp ndax ki ko sàkk la. moo ko jox wërsëg. yow boo guddee fan mën nga am lu ko ëpp. walaay ndeysaan walaay ndeysaan walaay ndeysaan dëgg la dëgg la te may na ay baatin. may na ci zaahir. si walaay ndeysaan waaw te kenn ñàkkul. ku nekk ak la may. merci ku nekk ak la mu la may. boo xeebee sa bopp rek. nga teg ne amoo dara. xel mu rafet sax alal la Seyda. moo raw xel mu rafet alal la. moo raw wërsëg. ak wér alal la. jàpp na ne nag xaalis bi nii la mais alal yomb na walaay ndeysaan. du ay oto ak ay étage affaire bi du foofu. dëgg la. nit am na ko ba sonn mënul wax sax ñaari baat ñetti nit di ko déglu. walaay. kon ñu sant yàlla mbay bi nga toogee population bi. peuple bi yëpp di la déglu. dëgg la walaay ndeysaan. alhamdulilah sant yàlla. walaay ndeysaan macha allah yàlla faj aajo yi. waaw ba du am importance. nit dana feebar nekk ci hôpital yor ay milliards te aajoom faju. kon xam nga ne milliards fajut aajo. mais aajo yi faju mooy li nga bëgg yow. ngeen a defal la ko. dëgg la man nag bu ma koy firi dama ne ci lu baax. waaw da nga bëgg ci lu baax. comme ni ko yaa koy waxee. maanaam loolu mooy mbir mi. maanaam nit dafay xam valeur am. xam li ko war. sax ci diina. mu yëg ne moom am na dignité. respecté boppam. su ko defee nit ñi fonk ko. fonk dëgg la waaw waaw. wax naa la keroog ne la nit dafa war a rus bu rus boppam. rus sax boo duggee ci néeg yow kenn. nga am loo xam ne yaa ngi ko rus a def ci sa biir cin. donte yaa fa nekk yow kenn. dëgg la. kersa gi foofu lay dalee ci sa bopp. su ko defee boo génnee nit ñi fonk la. dëgg la ndax uude bi ni mu la gisee rek la lay. walaay ndeysaan. waaw. soo fonkee sa bopp respecté sa bopp. nekk nit ko am valeur. ku la yàlla boolee da nga def ci moom valeur. góor bu amee valeur. ku koy la boole dana fexe ba def ci moom valeur. dëgg la. su yàlla defut ci moom valeur tamit moo xam ne kii yàllaa ko bindee nii defar naa ba sonn. parce que am na ñoo xam ne it nag yàlla moo leen di sàkk na ko neex. waaw walaay bindee leen ko kenn du leen mën a soppi ba déedéet walaay ndeysaan ndax walaay njub ndeysaan gi nag ci loxol yàlla la nekk. walaay loxol ndeysaan. yonent bi woote gi woote rek naa la sant. waaye jubal gi moom ci innaka sama laa loxo tahdi man la ahbabta walaay ndeysaan walaay ndeysaan macha allah walaay jubal allahumma amin allahumma amin yaa sa waaw mais imaam it am na lu jot a jaaxal nit ñi masalan da ngay gis nit am soxna nekk ak moom ci biir kër gi bàyyi fi soxna si dem am koo xam ne daf koy jëlal appartement faute boobu nag dama xamul ndax ci soxna si la wala ci ku góor gi la xam nga am na xale jigéen ñoo xam ne dañ leen a jëlal appartement te ki leen jëlal appartement yor na soxna yori njaboot mën naa dem ba ki mu jëlal appartement sax ay moroomi doomam la ndax loolu faute jigéen la wala faute góor la ku ko def. ñu koy def bari na. góor a ko def wala jigéen na ko. non góor moo def loolu am soxna bàyyi soxnaam ci biir kër. ba pare masalan am foo. am aw saw coro rek. voilà sukkuran waaw loolu laa bëgg a wax. waaw loolu waaw ci baat bi dama xamul bu moo bi nan laa ko mën a jëfandikoo. waaw. waaw oustaz. xam nga am na ñoo xam ne dañuy dundee seen nafsu. seen bakkan rek lañ topp. waaw.
waaye xam nga ne loolu benn ku ragal yàlla du ko def. dëgg la. ndax ku dul sa jabar sa coro nga luyeli ko appartement. waaw bàyyi sa jabar. waaw te fekk bàyyi dépense yow loo dépense sa kër. waaw la nga am yóbbu nga ko fële. bàyyi njaboot gi. waaw xamoo ndax lekk nañ xamoo ndax naan nañ. te yaay seen sàmm. waaw yow lañu war a laaj mais ëllëg. Seyda nag pardon de benn léeg-léeg am ñoo xam ne ñemewuñ seen soxna pour am beneen soxna ba tax na waa ji ñemewul dem takki. waaye du ma ci mooy yàlla. maa ngi ñëw waaw dégg nga kooku premier point. waaw benn yow fekkee da nga na signé nu mu tuddati ni ko France bi tuddee am na. monogame la tudd xaw ma fekkee signé nga loolu yow ñi moo takk beneen soxna. waaw te yàlla pourquoi mu ni na ngeen am ñaar ba ñett ba ñeent yàlla mi xam nit la mu war a def. natt doomu aadama ndax tubaab bi bindu oto sax nee na oto bi war na jël nangami kilo. nangami tonne. bu ko dépassé day kit. comme que nit a def loolu. waxut ma yàlla mi bind nit xam na nit lu mu man ak lu mu mënul ba tax mu ne nit war naa am ñaar wala ñett ba ñeent. dégg nga yow nga bàyyi ko fi dem def li ñuy wax monogame xaw ma monogame xaw ma monogame. waaw monogame dégg nga. bàyyi fi polygame. shukran voilà mais bi nga defee noonu maanaam ñi ma wësi soxna. sinon est-ce que doot am na ci ñoo xam ni seen soxna est-ce que terewul leen seen bopp te mënunoo toog ndax doomu aadama la ndax nit yàlla daf ko mooñaale muy lekk daf ko mooñaale muy naan daf ko mooñaale muy soxla boppam. loolu yàlla ko bindaaleeg nit day ànd ak nit. nit ki tànk mi ngi wér rek dafay lekk dafay naan dafay soxla boppam. mais est-ce que loolu doo dal ci kaw jigéen ñi nga xam ne ñoom it mën naa am ñuy ndax am na ñuy santaat seen borom kër kooku da nga koy dégg. mag ñi dañoo indi waxu guddi day rey góor. loolu daaw leen ko dégg. waaw pourtant loolu du diine mais mag ñi ñoo amoon benn technique bu ñu yare nit. nit ñu ci jigéen ñu yu bëri yar la. waaw bidaa yu bëri yar la. waaw nit ñu ci bëri jigéen ñu bëri daan santaat seen borom kër bala ñoo ànd ak seen borom kër il faut seen borom kër ñu ne ko xottil ma nangam wala defal ma nangam. soo ko mën a ànd ak ñoom wax jooju nga xam ne à chaque fois ñoom guddi ba guddi la ñuy wax mag ñi bëgg a éliminer wax jooju moo tax ñu ni waxi guddi dafay rey góor mais loolu du diine du dëgg du am quoi mais mag ñi ñoo amoon technique bu ñu yaree ñoom fi ne lépp luñ la teeral rek mooy ban bëgg nañ laa yar te duñ la dóor ak karabaas xam nga nit moom dafa bëgg dund loo ko ni da ngay dee daf koy bàyyi moo waral technique boobu bu njëkk ñoo waxu guddi dafay rey góor fekk na jigéen ñi ñoo daan santal seen borom kër mais kooku est-ce que jigéen ñoom it problème boobu ñoom ndax même ku góor bu amee bàkkaar moom mi dem jël appartement ku jigéen est-ce que du am double bàkkaar parce que moo tere borom këram boppam moo ko tee takk ñaareel wala déet yaa ngi may dégg pour après nga indi sa xalaat waaw man naa dégg maa ngi lay déglu dégg nga maa ngi lay déglu ndax bu fekkee kii sëy tere boppam borom këram te borom këram mënul kiit ñimewul a dem takk kaneen ba tax benn mu comme li nga wax coro mu jëlal ko appartement di ko fayal léeg-léeg mën naa mu guddee wàcc wala mu ne damaa demoon séminaire te demul séminaire est-ce que loolu yow ku jigéen kii bu fekkee yàlla dina dumaat est-ce que buy duma du duma ku jigéen ñaari yoon wala déet. oustaz li ma la waxoon rek laay ñëwaat. kilifa dafa baax. gis nga góor da ngay ilif. bu fekkoon ne yow yaa ilif sa jabar. du la utal choix ci li ngay signé. yow yaay signé sa bopp lii dal sa xel. même du signé polygamie taxul nga takk beneen jabar. waaye signé ko rek boo signé polygame. waaw xëy na mën nga dem ba jëmmi jamono. man nag du ma saa signé polygame. waaye mooy boo signé boo signé jabar yu bari. waaw yow yaay signé. dañ la ne benn. wala ju bari. ma signé lu bari xam ne nit dafa faible te matul. te àdduna dafa gudd tànk. mën naa dem ba jëmmi jamono ma ne damay takkat. waaye yow yaa defal sa bopp nga dem signé. ndax bëgg lu neex sa jabar. kon matoo ko kilifa da nga xool di ko neex rek ngeen def ko. dëgg la ñaareel ba góor bu faible takk jabaram indi ko. maa la yor. ba nga may santaaj ci sa bopp. mbaa nga may tere sa bopp saa su la neexee. matuma la kilifa te garab bu la sutul du la may kera. mais Seyda bu fekkee ku góor kit kilifa la. te rus naa nekk de xeex ak xëccoo nag it muy góor société est-ce que dina ko jaral it nag yenn yi. ma takki indi sa moom. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. yaa ngi sant maa ngi ziare. kazalika noo tudd ak fooy wootee. man la Mbaye Diakh Teer. Mbaye Teer Wakaam. waaw Wakaam. macha allah. Góor aw Diallo. ndeysaan mi ngi nii di la dégg aw Diallo waxal ak moom nee na Mbaye. invité ku jërë invité ndeysaan. yaa baax maa ngi rafetlu émission bi bu baax di si kontaan. wallaay ndeysaan maa la gën a kontaan Mbaye maa la gën a kontaan. sama xol seen bëgg yaayam a ngi nii xale bu bëgg yaayam. waaw sama yaay jooju nga invité daal vraiment. yàlla na yàlla barkeel liggéey bi.
yàlla sàmm la yàlla aar la. allahumma amin. jërëjëf ku baax. bu wër jërëjëf. waaw yàlla affaire bi yàgg réussir incha allah. allahumma amin amiin. jërëjëf oustaz merci kontaan naa bu baax. yal na yàlla kontaan. ak saa dama doon naa dugg rek. ma rafetal jotaay bi. ndeysaan jërëjëf. ak saa jërëjëf. Saadix bi jërëjëf. macha allah kooku mbay la nekk téer ndeysaan dëkk ba fële ci Wakaam di wala réew bu baax ndeysaan waaw mu ni walaay ndeysaan mënuma ko jur sax waaye daf ma doomoo rek ndeysaan daf ma yaay tabaarikalla macha allah di waxtaan ak man di ma laaj samay xalaat ñu koy bokkante ma doy ko ci lu bari kon yàlla na yàlla sàmm ko allahumma amin muy liggéey itam liggéey bu mucc ayib tabaarikalla allahumma amin allahumma li ma sol bi sax moo ma ko ñawal macha allah jërëjëf waaw Seyda da nga téléphone benn dogon yaa ngi woon fu am solo da nga mel ni da nga doon góor bu ñàkkee fayda ñu baal ma ci góor ñi may dégg ñi ma féete mag ban koy teree xuma boppam affaire am la daal dafa mel loolu nga xola waaye yow koo war a yaraat boo amee ci moom faiblesse mbaa di nga ko yar déedéet dafa mel ni yaay bu ragal doomam waaw dëgg la sa doom boo jombee ne yow ki juruma ko nga ragal ko di nga ko mën a ne bàyyi lii baaxul di nga ko mën a tere lii def ko dëgg la waaw koo xam ne yow yaakaar nga ci moom yaa ko war a digal mu def yaa war a tere mu bàyyi moom mu di la chantage wala di la tere boppam ci def si lu ko neex si nafsunam waaw ci ay jox ma lii wala may ma lii non seulement sëy bi nekkatul jaamu yàlla waaye bànneex amatu ci dëgg la léegi nag bu ma demee ba xam ne mënuma laa ilif même su ma sama mbëggeel sonalee ma bàyyi la fi uti sa morom teg sa boor dëgg la te jigéen balaa mën a wane boppam rek gis keneen. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk mi noo tudd ak fooy wootee. waaw Wakaam la yaayu Awa Ba mooy woote. ndeysaan yaayu Awa Ba maa la jox Awa Ba nga wax ak moom Awa Ba wuyul yaa ngi ci biir Jama TV. waa kay. ma ni noo tudd ak fooy wootee. Jeynaba li Wakaam. Jeynaba li Wakaam ndeysaan. allo. bëpp la jéeri. jërëjëf li bu sa kañ tooroo bëpp la kontaan nañu. yàlla na yàlla kontaan ci yéen. xam nga ne waaye il faut def ci man lii nekk ci man yëpp li bu so. yàlla na yàlla sàmm la. wallaay kontaan nañu bëpp la. allahumma amiin bi allahumma amiin. maa la gën a kontaan defal la jàmm defal ko mboolem jullit. allahumma amiin allahumma amiin sàmm la sàmm njaboot bi. sama yaay la moo sama yaay ñoo bokk ndey mu yaay yëpp mi ngi si yow. sa jëkkër li nga koy defal moom macha allah. ñëpp gis nañ ko say mbokk. ragal ni mat bëgg say mbokk. jërëjëf bopp la. jërëjëf lii jërëjëf ko yur saraka. jërëjëf. yal na yàlla sàmm la waaw. Thiama nam naa la nuyu naa la ziar naa la. kontaan nañ ñu ngi lay suivre di la ziar. maa la gën a kontaan Diallo Jéeri sama sang sama doomu ndey. yal na yàlla sàmm leen. sàmm seen njaboot ngeen fekkee lépp. yàlla bu leen kenn séddaleel seen ginnaaw. amiin sama yaay jooju gudd fan bañ koy teere bu déwénee yoonu màkk incha allah. amiin yaa rabbi yow li ngay wax yëpp dafa nekk ci yow. jërëjëf yow baax lañ la xamee gën. wax lu baax defar lu baax. foo fekk njaboot dajale ko. bëgg ñëpp nag kenn xàmmeewul maag doomu jaam. ku ñëw sa kër ñëpp nga yemale. yal na yàlla sàmm la. surtout man nag moom samay doom danga leen jël rek bëggal leen sa bopp ñoom tam ñu xam loolu bëgg la. man yàlla moo ma booleeg yow nga nekk sama féete loolu kenn mënu ci dara. walaay ndeysaan. macha allah dañ lay ñaanal rek. jërëjëf yàlla bàyyi la. jërëjëf kontaan naa trop yal na yàlla kontaan ci yow. jërëjëf lii la mbokk di jariñ. macha allah sama doomu nday la féetale ma ay doomam yëpp. ndeysaan macha allah. mooy mbokk waaw Seyda yaa ngi taxawoon moom mi ngi taxawoon fu am solo. waaw. nga ni góor bu faiblesse. mais Seyda jigéen dafa bari affaire ñu baal ma. parce que sunu borom sax artu na leen. waaw. pour wàll ni jigéen na ma yàlla baal yëngutoom ñi ko àttan bëriwul borom yi pexe la même alxuraan la wax nee na seytaan li muy am doole jigéen ko ëpp doole. yàlla ko wax de inna kayduhunna kaydun aziim la alxuraan. tey même jigéen nga xam ne dafa bari affaire soxna yonent bi ku toll ni yonent bi ay soxnaam taxawu leen ba yàlla réagir mujj ni leen bàyyi leen fase leen. ansa in talaxakunna an yubaddilana xayran mu ni fase leen bu leen di fase ma lay jox ñeneen. waaw ba yéen jigéen ñi masalan loolu day am ci góor ñi léeg-léeg ñu am problème yoo xam ne dañuy dem fële. man de comme que jigéen ñi dafa am ñu mel noonu.
xanaa ñu dem dellu si seen xel rek xam ne li ma wax loo sóor loolu ngay yàq de waaw li oustaz sànq wax loo jiw waaw loolu ngay góob boo jiwee gerte moom ngay góob boo jiwee dugub moom ngay te ñu bàyyi xel ci seen i njaboot bàyyi xel ci seen i image te xam ne àdduna yàggul déedéet yow da ngay fekk sa jëkkër di def naka su dul noonu sax nga xëcc ko sa boor naxtaan ko dalal xelam delloosi ko jigéen dina am jëkkër joo xam ne fu mu toll mu ngi leb ku mu tasee leb ko di def naka su dul noonu waaye dina dalal xelam delloosi ko ba may ko fitu ne moom mën na ko yor jigéen mooy may góor fit ne ko mën nga ma yor waaw dëgg la waaye boo ëppee pexe di nga naxaree yor de te góor tam war na bàyyi xel jigéen ju bari pexe góor da ko war a maytu dëgg la ndax ku bari pexe mënoo koo yar déedéet wallaay ku la ëppam xel mënoo koo yar wallaay ndeysaan ku dem dëkk boo demul mënoo koo yar dëgg la amal rek ku la ëpp wër sa mbaa ku la gën a jaar wallaay nañu yàlla defal jàmm allahumma amin ya rabbal alamin waaw kon daal Seyda bu ma ko déggee macha allah kon loo kuy takki soxna nga takk ko koo xam ne yaa ko raw masalan koo mën a yar koo mën waaw yaa ko mën a élif waaw takkal koo mën a élif daal takkal koo mën a élif même bu la magee waaw fekk nga mën ko élif nga mën ko élif nga mën a élif rek mais boo waxee te lu nuyoo nag bëri na lu feeñ ci sëy dafa nuyoo woon sa ngoro ga kenn fayu ko salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah allo waaw dem na ndeysaan waaw nga ni lu nuyoo lu bëri na lu feeñ ci sëy dafa nuyoo woon ci ngoro ba faale dañ koo fayul ñu tënkam lu ko rek muy xeex bi muy xuloo bi sëy ak ngoro duñu benn salaamaaleykum allo oui waaw mbokk mi waaw man la Atou Ba Seydina Atou maa ngi lay ziyaara maa ngi ziar da ngeen alhamdulilah waaw mooy daw nii waaw moo tax ma di xam ne dugg gaaw macha allah amoo morom ndeysaan maa ngi leen di ziar bu baax kazalika taqabbalallahu lana waaw te ba taw tuuti rek ba gis Seydina Omar Thiam kii man maa ko xool numéro Pape Mbaye après ma daal di woote si émission bi ndeysaan macha allah waaw émission bi am solo la waaw waxtaan bi macha allah yàlla na yàlla dafa jàmm baax a baax allahumma amin yow góor ñi nga faral wala jigéen ñi nga faral man daal man daal muy ko jigéen maanaam ku nekk ci dëgg man kooku lay faral ki nekk ci dëgg waaw mais dëgg gi dañ koy wóor na xamaguñu kan moo nekk ci dëgg waaw man daal loolu daal war nga daal baax daal xam naa ne comme fekkee nga émission bi maa fekk loolu man maa faal départ bi waaw xam naa ne ñu ko suñu dara tuuti rek waaw après moo mën a xam tuuti waaw li doonoon problème daal mooy sëy ni muy gaaw a tase sëy 6 mois 1 an waaw bu baree ba bari 200 waaw ñenn ñi nee na responsabilité yi góor yi la ñoom la parce que ñootu noo yor ay soxna du noo ko joxe dépense te dañuy am soxna ba pare di wëreelu yu taxawaalu ñenn ñi ni jigéen ñi la ñoo nangootul sëy ndax jigéen bu ne damay sëy ba pare du togg du yàq du fóot talul borom këram ñu ni kon jigéen ñoom ñoo nangul sëy ci la nekk nag di wut solution ba xam nag kan moo nekkul ci dëgg ndax góor ñi la wala jigéen ñi ndeysaan macha allah xam naa crédit jeex na. ndeysaan nit ko baax la. wallaay ndeysaan. daanaka tal bi sa xaqam ñooy bokk fu ñu ñeendo. wallaay ndeysaan moo ma xamaale ak yow. waaw dëgg la waaw si waaw. waaw Oustaz Mbaye dafa bëgg émission. ndeysaan dëgg la waaw kii seen Baye Niass bi wallaay ndeysaan dëgg la. ku baax ku bëgg diine ku am diine wallaay ndeysaan dëgg la. xanaa di ko ñaanal yàlla may ko soxna su baax. allahumma amin ndax amagut soxna ba léegi nag. kon moom du mën a àtte xam naa. yàlla may ko tànneel. mu am soxna bu baax. amin amin macha allah allahumma amin rafetlu nañ jotaay bi. soxna si li mu wax. rafetlu nañ ko bu baax a baax. góor dafa war a am responsabilité ci këram. waaw yor baat bi. moom ko. comme ni mu ko waxee. boo sàgganee ba sa jabar signé loola mën a ganu. loolu yow sa affaire la. fu ko neex mën na la faa yóbbu. parce que yaa sàggan. ba def loola ko. yow mi islam may. benn ñaar ñett ba ñeent. nga romb ko fa. topp tubaab yi ne man benn lay si. loo ca dund yow la neex.
loo ca dund kenn jaratul mu la ci allo Oustaz. salaamaaleykum waa al imam. waaw maa ngi ziar. kazalika. waaw xam nga li nga wax noonu. maanaam que yow njàng bi nga xam sax. xam naa man ma kàddu gi daal. xam naa damay tabax ci banque bi nag ñaata may woon ak yàlla dana xam. xam nga sëy si teg. waaw. problème bi yëpp li ko lal. hypocrisie maanaam lépp di hypocrisie maanaam naafeq. hypocrisie waaw moo lal sëy quoi naafeq. waaw maanaam que avant bi koy dëgg. waaw dëgg la. waaw maanaam naafeq nag. maanaam ak wax yooyu dëgg. waaw. parce que tam jigéen ñi fekk ko dëgg. waaye loolu tey loo xam ne da ngaa ñu ngi da ngaa def ku nekk ay mbir. man may nangam am nangam am nangam. te loolu yëpp dara amul. mais boo amul dara aatu jigéen ñi duñ sëy ak yow. waaw mais Oustaz. gis nga yàlla. yàlla dafa bëgg ko dëgg. yàlla dafa bëgg ku. dëgg. waaw waaye boo amul dara amum néeg boo kiit koo dem di ko bëgg xuma bëgg la tudd xuma baat bi nu mu tudd dañuy bañ. waaw. parce que am na xam dana ma génn ak yow. waaw xam nga xam nga góor li moom xam nga li moom néew. maanaam ko soxna boo ko takkee. waaw. war nga am foo ko dugal. maanaam que war nga am foo ko dugal. waaw. parce que man dama koy am na ko wasa di ko xam du ma may borom alal sama doom. waaw am na ñoo xam danaa du may borom alal seen doom. waaw man. yow doo may borom alal sa doom. waaw maanaam que daaw fi la jëm. waaw. maanaam que maanaam que du ma may borom alal sama doom. du ma may ku amul alal sama doom. du ma ko may borom alal du ma ko may tam ko amul alal. ku amul alal waaw. mais ku am jom moo koy dem. ku am jom. dëgg la. waaw man ku am jom ku am jom bu ma daanee sama doom. parce que ku góor ki boo koy jox. bu amee ak bu amul ne dina tere jabaram. waaw. waaye bu nekkee jox. su amee bu amul ne te du ko si maanaam que du bàyyi bu la. borom xam-xam la. loolu jëm de. dëgg la. waaw moo tax man doo may borom alal doo may ko amul alal mais comme comme lay may. parce que comme que boo ko may lu mu néew lu mu am dina ko bokk ak soxna. dina ko bokk ak jabaram walaay ndeysaan ku am jom waaw. waaw léegi nag maanaam boo lu mu nekk ci nekk war nga am pour de soxna. war na dem di yëngu tamit yëngatu. waaw loolu moom mu mën ko ci obligatoire. waaw parce que tam sama tey comme ni nga ko may tamit maanaam que mënoo ko defal dara mënoo ko jox mu ko mais tam baaxul. waaw. nee na suñu soxla ñoom suñu bët moo sori. waaw maanaam suñu soxla ñoom suñu bët moo sori. seen bët dafa sori. waaw kay ñoom waaw suñu bët moo sori. waaw te nag tey li si yàlla ëppal. yàlla dafa ne yow am na benn ba wàcc ak war xamal. maanaam c'est vrai que de fukki ak jërmande. ku jigéen ki mu ne ku góor ki mooy yërëm. lii mooy fondamental. am na nag troisième fondement. waaw. moom mooy muñ. muñ. moom mooy muñ. kan mooy muñ ku góoree muñ. ñoom ñaar ñëpp war a muñ. ñaar ñëpp war a muñ. ñoom ñaar ñëpp war a muñ. ku góor ki war naa mën a soxla benn erreur yi. waaw yii waaw parce que jigéen tooñkat la. waaw tooñkat la naa ko war a wax ñu baal ma. baa doo ma seetlu jàll. waaw. waaw. ku góor ki war naa mën a dem benn tool nag. bu demee tam ba ca bëgg a neex. parce que day fàttal jamono tam di neex. waaw. waaw mais nag dëgg la bu ñu dëkkee biir nag fekk ñu lay jox loolu mu la maanaam bu gënoon naqari. na soo si bi xam ne gënoon na ko naqari. waaw. parce que gën di mun de këram doon na ay problème yooyu noonu. këram kay ci problème la dëkk. waaw mu ngi leen dañ ko was a def rek. waaw mais problème bi yëpp nag. jigéen ñi dañu doon sëkk bu sori. nan. nag maa ko dañ doon xalaat bu sori. na nga xool ko am diine ko am jom. na nga xool ko am diine ko am jom. nu ko am diine de fii ku fi woote ak oustaz wala sëriñ doo am soxna pour nga am soxna day. wax naa ko man gisu demuguma ci benn jàkk dégg maye ga doon lu ndaw ay 1 million ngay dégg rek oto. oustaz. xuma iPhone waaw. oustaz da ngay wax am na rek. mais bëriwul laa wax. mais gis nga xam nga oustaz. xam nga maanaam xam nga ma soxna kat ñu dara. maanaam dañ leen préparé wul. ñoom jigéen ñi dañ leen a préparé wul. waaw préparé wul leen. gis nga bu ñu nekk ni yaay boo xoolee seen i boobu fàtte. waaw. xam nga lan moo tax. parce que sincérité moo ko lalal. sincérité moo ko doon tëj. dëgg la. mais léegi sincérité mais loolu tëj ba tey bu baax. xam nga lan mooy fere amul. waaw. lan mooy fere amul. mooy da ngay bëgg
nga bëgg ko bëgg. te doo xam li tax nga bëgg ko. loolu mooy dara amul. yombul nag waaw. parce que bu dee waa ko bëggee. waaw. te bëgg amu fa. déedéet waaw waaw. parce que bu ma xaas bu dee nga baal ko. waaw wala li nga. bu dee taal bi koy bëggee. mais bëgg amu fa. dëgg la. bu fa taal bi di koy baal ko. bu fa leneen a leen bëgg loolu muy bu dee kattan lañ bu dee boo ko andi bëggee ko da koy bàyyi. kon sëy dafa maanaam jigéen bi tey. dafa war a muñ. tarbiyu parce que moom ëllëg ay doomam lay liggéeyal. te oustaz maa ngi bëgg benn la ñu koy wax. waaw. ñu dañ naan jigéen dañ naan sëy ngir ay doom. waaw. jigéen waru sëy ngir ay doom. waru sëy pour ay doomam. déedéet jigéen waru sëy jëkkëram. waru sëy pour ay doomam. dafa war a sëy pour kan. jigéen dafa war a sëy rek yàlla tax. te yàlla kese tax. waaw bu mu sëy dara. pourtant loolu am na ñu mu tas ñuy sëy mënunoo am doom danoo mujj tas yow Seyda man loolu maa ko gis ne parce que amuñu fi doom ñooñu ay doom. waaw xam nga. waaw xam nga sax lañ leen takkee waaye taxul doom taxul ñu sëy. xam nga sax. waaw mais nag ñoom waaw ñëwal ba pare. bu sax am na problème lan la. xam nga say jaamu yàlla la. waaw. say jaamu yàlla la. kon dañ koy def comme la tax. waaw juri jaamu yàlla la. waaw dañ koy jox yàlla. sëy jaamu yàlla dañ koy yàlla. waaw dañ koy maanaam jaamu yàlla la dañuy teel yàlla. parce que bu dee da ngay sëy ci doom. waaw. boo fekk si doom dañ koy dem. bu dee da ngay sëy ci doom. waaw. soo fekk si doom dañ koy dem. mais yàlla dafa fa jóge. yàlla dafa jóge ba nga maanaam nee na te lépp dafa ni. ak tayu baatu di tayu bi la. waaw. ba tayu bi di tayu baat. waaw waaw góor ñu baax ñi jigéen ñu baax ñi. waaw boo demee góor ñu tam dañuy tëy rek. alxaasiyaat ñu xaj ñu wala xaj góor ñi tam dañuy tëy des fois. waaw. nit ki boo tàggatoo xool nag xamal tay tànn. wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu. to bi isni rabbihi walaay ndes. waaw kay nit ñi da ngay xool ku ñu mën a ànd ak moom. dëgg la. nit ki da ngay xool da ngay xool ku ànd ak ku ñu mën a ànd ak moom. borom kër waaye jigéen ñi day góor day tànn kan moo war a nekk soxnaam. waaw kay ko dafa tànn soxnaam. tànnatunu. jigéen tam dafa tànn borom kër. jigéen tam dafa tànn borom kër. waaw loolu moom heure yooyu lépp nag bu ñu jaamu yàlla boo ci alal. dañu musu bokkul. yàlla la siro ci loo xam. waaw waaw ngeen nekk ci ay problème. waaw Sayyidatuna Fatima. radiyallahu anha. li ko seen la Ali di jël. seen la Ali amul. amuloon dara kay. moo xool tey sëriñ ko tey tey fu taxaw. fépp fu sëriñ taxaw. waaw waaw. te addi yi jug. waaw ay dara lañ leen di wooye sax nag dëkk. sant addi yi dañuy jug. walaay ne addi yi jug walaay. te seen ay waay moo ko liggéey. waaw te seen yaay amuloon kenn amul ko woon. amul nañu ko gën a ko yaay tax bu tax. waaw waaw. sax tamit li may jëlee tam xamal la. góor ñi di dóor jigéen ñi. góor ñi di leen taaga. di leen toroxal. waaw. nañ ko bàyyi. jigéen kenn du ko dóor. mais bu tooñee kenn du ko taaga. bu tooñee. bu tooñee sax xam nga ne loolu da koy am moom. da nga xam ne la tax. mais Seyda mais imam dafa mel ni alxuraan am na fu mu indee dóor de est-ce que dóor du troisième position. waaw xam mais xam nga même loolu dóor sax. wax jur xum boobu ba nga koy wax naa nga gàddaay ko ci lal bi. waaw. waaw. troisième position wadribuhum la wax te nga moytu kanam nga loolu alxuraan la de. waaw loolu moom wér la. waaw. loolu wóor nee na boo ko sax maanaam xamal ko. xamal ko. mais xam gaañ ku nekk da ngay xool benn tóor la. nga fekk di ko dugg dugg loolu la. waaw. wala ku say ku bëgg a sa papa tey di ko tey. moo tax juróom la. kon jigéen bu ñu la ko joxee. dañ ko muur andi ko. loolu mat a jot lay tudd. yow nañ ko dimbali. boo defee erreur nga dimbali ko. bu demee nag ba erreur bu yokku. soo ko mënul rectifier. nga oo ñu la ko mayoon. waaw loolu la noonu la ko sax. waaw kay nga woo leen. dëgg la. ngay leen man de xaw na fi de nanga ma taw am na. parce que oustaz. teqali ko si jàmm. waaw. moo gën ànd si wuti ko. jëkkër jamono yoo xam ne ñu nekk di xeex chaque jour. bu dee bu ñu teqali ko ba jàmm am. kon dañu teqali ko jàmm am. parce que jàmm moo gën xam nga la moo tax. macha allah ndeysaan. parce que xam nga la moo tax. gis nga jëkkër ak soxna bu ñu xuloo. ñu saagante. waaw. bu dee si biir seen koy def. ñoo ngi lor seen ay doom.
mais gis nga bu fekkee seen amatu ko lu soxla si def ku góor ci doom di nga xeeb doom di ko soxla parce que maa ci amatu ko wallaay ndeysaan mais bu fekkee seen ñu ba léegi lu soxla sa ku góor ci mu metti doom ji da cay feeñ doom ji da cay feeñ wallaay ndeysaan waaw mais la fekk nag la gërëm parce que tam sa borom kër du ko ko dëgg la bu la nee naanal tàngara ko lan bu la nee bu julli ko lan parce que loolu yàlla ma ko xam wallaay ndeysaan waaw borom kër dafa bu ko tabax ci ko macha allah waaw borom kër moom boo ko tabax dañ ko teg ci yàlla gërëm mais bu fekkee ci yàlla gërëm moom man boo stop dëgg la mais day bañ bañal bañ bu oyof bañal bañ yu yar li yàlla wax yàlla mu taw booy dem ci biir awra na nga waxam moom wax yu nooy bu moom soxla dañ koy koy dëgg jëf wax la moom wax yu nooy te borom kër yi te tam borom kër yi tamit bu soxla yi toogee añ waaw ak li ñu toog bu ceeb waxee xorom bu saful xorom waaw pour yàlla bul wax noppi bul wax bul wax bu ngeen toog bul wax mais nekk si nekk si wàll bi moom li teg sa gémmañ ak nooy def waaw saful xorom ngay taat da ngay jug dem jëni faneen waaw si ne du yoon te dañ ko xool du yoon nit na ngir mën de la jigéen ni ko war a yërëm mais saful xorom mais say daa jigéen ñi dañu du imam man ni jigéen ñi toggatun sax nag wax dëgg yàlla waaw daa ñoom awa baa ngi nii toggatun kenn gisatu leen ñu dugg waañu waaw sax waaw nekkuñ toggatul daf nekkuñ toggatul daf waaw ñun nañu am yërmande si ñoom ñu yërëm parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danañ tàggale soxna danañ dem marché waaw et puis xam góor boo dem marché waaw fii de góor gi dem marché yombu la gis moom góor boo dem marché dugg bi góor gu dem parce marché que jigéen ay buurañ de te oustaz ku tëral jigéen ku tëral jigéen yàlla dina teral yàlla teral la wallaay waaw waaw mais ku tëral ko jigéen yàlla toroxal la amul sikki ko tëral yàlla tamit ko toog daa toroxal la wallaay ndeysaan mais ceeb bi beex na xorom ba waxul xorom loolu nañ ko bàyyi yow jigéen ñi den la wutal gura de waaw waaw dañ ko bàyyi ko yow daal jigéen ñi nga kontaan nañ si dégg nga ko waaw dañ ko bàyyi ko day daal bi toogal nee na kay yow jigéen ñi xam naa den la jox la yow leen jox kaat waaw mais ku taas waaw mais dañ am leen mëjee gis nga maay gis nga mëjee dafa am gis nga soxna da nga koy yërëm ko si dëgg côté góor même bu sa kat des fois doo jox lu ma da nga am lu bari wax ju bari yow ñu ne yow joxoo lu ma ba pare ne foog ko lu bari boo gisee naa ne toog da nga ko ñu dem ma ca tey nga def motul des fois jigéen des fois ñoo ko muree des fois jigéen des fois ñoo ko muree oustaz jigéen mu dem marché waaw du am dépense turam lay jox te turam day dundee yaakaar si yoon bi am dajal allahu akbar mais il faut que ñu ko bàyyi xel mais ana borom këram mais xam naa loolu waaw mais mu ngi sutural ndeysaan ak ñu bëri sutura dëgg la waaw waaw ak jigéen ñu bëri sutura jigéen yow di jigéen mënu la fay yow allahu akbar ak ñu bëri sutura jigéen mu ngi dem mat du dara macha allah soo lay yor te li ma wax waaw te li ma wax ni te ma ko nekkal waaw am na waaw ko dëgg la ba si biir néegu tey waaye contraire bet nag am na jigéen ñuy poñe seen borom kër am na waaw am na ñuy suturaal seen borom mais am na ñu leen di poñe di leen dóor am na mais nag loolu sax gis nga sa kaw de lenn la mën a def xam nga la ma def la ko def doo ko dëgg ngir maanaam que da ngay fàttali ne sa yaay fokk bopp boo fàttali sa yaay fokk bopp rek loolu dina nuyu soxla parce que jigéen matul la waaw kon ni ngeen di ñëw ba si biir néegu sëy sax macha allah ba si biir néegu sëy waaw mag ñi dañu yoroon maanaam ñëpp xam-xam ña xam-xam yooyu maanaam ay boppal moo ko waaw parce que dañu borom kër bi soxlaa problème pour tàggu ko bu soxla si benn malaaka di koy rëbb waaw dëgg la soo ko ne buur bi nag moo war a defal tuuti xel parce que des fois mën ngaa xool ni mën ngaa solo xol bi fekk soxla si feebar te mu suñu ko wax waaw booy seex moom dafa ne yaa ngi koy lor waaw mais bu fekkee moom bu la teree boppam it loolu ngant loolu doo bàkkaar waaw daal kañ la ko malaaka yi bu fekk booba moom mi ngi ci bakkanam da koo teg ci bakkanam waaw mais fekkee dafa wéradi wala dafa sonn benn coono bi même bu la nee déedéet it l'islam day ànd ak moom waaw parce que papa jëm la maanaam xam nga dafa koy yoo xam ne maanaam da nga ko am doole ci xolay waaw
lu leen neex la mën a def mais seen naa wax nag ñaata ko kenn naa moom mais léegi day dëpp ko nit ki bu la joxee sax da ngay jël ñett jël juróom-ñaar da la joxe fukk jël ñett borom jël juróom-ñaar da nga jël ñett te nag loo xam ne bu la ko jëlee defee da ngay mer boo ko def góor day tëdd heure waaw boo sonn dafay tëdd heure boo sonn wala dem taxaw ba une heure du matin wala nit ñi ñëw di tëdd soxla du wér da war a tëdd heure dëgg la wéttali sa soxla di ko léebal waaw di ko waxtaanal xam nga di ko mën góor day joxe bas góor dafa war a joxe allahu akbar dafa war a joxe xam nga boo balaa mën a defee day tàgg yow yow góor yi de wutal na la ay xiiri karawaas yoo xam ne buñ la jàppee yow daal tey jigéen ñi daal nga kii góor ñi ngi jël sànni leen kit mais wala wala teral oustaz jigéen wala moom teral yow Seyda bi ñu invité nii yaa ngi koy may tax mu gën a mën a taxaw di yàlla ko teral moom mi fi surtout misaal ba ca waaw waaw yàlla tudd na leen ab sóoraat mais surtout daal dafa waaw déedéet surtout rijal da amul góor ñi di yàlla walaay ndeysaan mu ngeen yërëm am am macha allah macha allah yërëm moom taxaw yërëm yàlla macha allah yow di nga ñëw fii nekk plaider jigéen ñi incha allah incha allah bi di ñëw moom yaa ñëw kii incha allah yaa ngi koy dégg waaw dégg naa ko moom de yéen la nàkkal de xamu nag li mu gis rek li vivre ci société bi la nekk xam nga lépp mënul nekk rose waaw nit boo nee damay sëy te du ma mës a mer sama jëkkër wala sama jabar du ma mës a mere waaw loolu mën naa am de waaye barewul ma gisuma ko te dunduma ko des fois y a des hauts li tubaab di wax des fois y a des bas waaye bu mu lu métti ñëwee na nga jël lu neex li rek teg ci kaw nga mën a am jàmm muñ mooy doolee jigéen buy sëy waaw ndax lu nekk di nga ko gis couleur bu nekk jigéen dafa bëgg ku koy tem-tamal dëgg la dafa bëgg ku koy nax dafa bëgg ku koy wéttali waaw dafa bëgg nga koy prouver sa amour waaw di ko wax toujours sa tolluwaay waaw moom dafa rëy amaana sax moo la gën a bëgg waaye moom bëgg na toujours nga koy wan sa bopp sa wan sa bopp boobu loo bëgg ci moom mën nga ko cee am dina la jox baat dina la jox kaddu boo ko teree mu bàyyi boo ko defee digalee mu def lépp ci kaw neexal ka góor buy neexal jëkkëram moo la gën a neex si góor buy neexal moo lay gën a buy neexal jabaram moo la gën a neex dëgg la parce que boo neexalee rek li nga bëgg di nga ko am saxaar du xeeñ bal du tàkk mais toujours booy wane ne fii maa fi dogal waaw kër gi sama kër la dépense bi sama dépense bi li ma neex ngay togg lu ma neexul doo ko togg ñu toggal la def erreur nga coupé bool bi sëy yu bëri mu ngi continuer tasul fekk mbañal rek a fa ne loolu moom duñ koy imposer sax dañ koy jëf rek grade boobu duñ ko imposer. loolu laa wax grade may kilifa gi. waaw grade may kilifa gi. da nga koy jëf mais da nga koy jëf. parce que mën nga ko imposer te matayoo ko. waaye jëf ko ci biir kër gi rek. boo ko jëfee yow sa jabar ni muy nekk sa jabar yëpp day dem burus la. dëgg la. doo saaga doo dóore. waaw di nga gis loo war a kaas nga noppi. gis loo war a wax nga noppi. day dem burus la. mais bëri na jigéen ñi tam. nu ñu sëyee ba da ngay gis kuy sëyeeg fonctionnaire. bu retraité rek nga teg ne mbalit nga am ci kër gi. dëgg la man yërëmuma góor ñi nga xam ne ñu ngi tollox seen kàttan de. waaw ñi nga xam ne takk nañ la léegi des années sëy bi mu ngi fi doom yaa ngi fi yow considéré too kooku malgré ay âge am retraité nañ mais moom retraité wu. Seyda li nga wax ni kay benn nit ma ko wax ci télé laa ne di wax wallaay lesi man conseil bi ma ko jox mooy nga wut jabar bëgguma jaar ci turam direct. dëgg la maa yor doomam mais lii nga wax la wax dama ne oustaz bu mu jëmee retraite fu may jëm. duñ la faale gis naa bu ñu jëm retraite duñ leen faale. duñ leen fóotalati boole si nag di digal say doom nañ la jëppee ni ñu leen jëppee. dëgg la oh allah bu nee sama papa bëgg na dara nga ne ko nañu dimbali defu fi dara lu dul toog tey la toog démb danaan xëy. dëgg la danaan xëy wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. fu mu nekk passion bi nga xam ne wàññi na lu bëri si dund gi yow yaa ngi lijjanti rek wane nga si sa bopp ba doo ko considéré ti ba moom amatul baat ci 65 ans moom mënatul wax mënatul dindi mënatul dem day mel ni meuble day daw xëy dem grand place. moo tax nag dama war a takk ñaar paa yu bëri dañuy dem grand place depuis 8 heures ci suba bu ñu jullee fajar lañ fay toog waaw waaw ba 17 heures ba 18 heures sinon ay 20 heures sa jàmm jeex na si wallaay ndeysaan waaw parce que parce mënutul que yow am say jàmm poos amatul weccit boo joxantu rek yow sa jàmm jeex soo të allahu akbar bëri na si nag góor ñuy souffrir mais bëri na tam jigéen ñoo xam ne amuñu jàmm ci seen sëy parce que tam sa jabar nga takk xale ngay dem wëri ba bër set
du la gis du la dégg bu ba dem ba fajar boo ñëwee fi muy nelawee nga bëgg ko yee mais da ngeen di jàppante wallaay ndeysaan yow li jënti gis am naa góor ñoo xam ne du ñu gis seen doom ñetti fan te ñoo dëkk allahu akbar erreur la moom ndax heure bi ñuy xëy xale yaa ngi nelaw waaw heure bi ñuy dugaat ci kër gi di wër xale yi nelaw nañ ñu nekkee noonu semaine fekk du ñu gis seeni njaboot du ñu xam ci lu ñu nekk loolu amul ndeysaan sa jabar day dem ba du la laajate parce que xam ne ne heure bu la laajee nga ne ko yorum mu dem ba booleetu la ci programme kooku fu mu lay tàggoo fenn ku la koo gisul noo koy tàggoo waaw doo yendal doo finaan ba pare di wane saasumaan foo toll man gis naa góor ñoo xam ne ber nañ seen i bagage ci seen kër te ñu ngi sëy ak seen jabar buñ paree jël seen mbuusu yëre yóbbu ko ci lingerie bi ñu fóotal leen ñu sañ sa romb mais fekk sa jabar amul sa mbubu bëri na mais sëy naa jàppalante la kenn ku nekk am nga dimbalante la yërmaande ñoo ngi naa heure bi jeex na takk xam naa émission bi neex bu mu neex ak bu mu am solo moo tax waa ji bàyyi nu ba ci kii macha allah waaw sànq boobu ba léegi mi ngi may wax ma di ko tànqal ndeysaan mais sëy daal fi nga nekk dafa am solo am na góor ñuy souffrir waaye am na jigéen ñuy souffrir am na jigéen ñuy souffrir ñaar ñëpp ñuy souffrir li may ñaan rek mooy ñu dellu si xel yi li ñuy wax rek ñu delloo suñu bopp ci yàlla parce que am na ngëm-ngëm boo xam ne bu nekkee sa xol yow di nga am loo jomb def am na ngor goo xam ne bu nekkee si sa deret di nga rus ku la dégg ci yenn salaamaaleykum wa rahmatulah salaamaaleykum wa rahmatulah allo waaw yëkkati sa baat ci kaw maaleykum salaam soxna si noo tudd ak fooy wootee man Sayda Awa wuyu ko nee na salminam de kooku yaa xadi ngoone la waaw kii moom sama yaay la ndax waaw mooy yaay waaye kontaan ñu ngi ñaan bu baax allahumma amin ba yàlla na nga yàlla wér kontaan nañ yal na yàlla kontaan yàlla na yàlla yàlla télé bi télé bu mag amin si émission bi yàlla na continuer amin jërëjëf kontaan nañ jërëjëf ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la wér amiin nga fekkee sa lépp njaboot amiin taaw moom bu nopp la ko rek njaboot gi si des yëpp noppale mooy suñu taaw yaay mooy suñu yaay ndeysaan mu sedd guy effacé wu ba bëgg dee wallaay boo ñëwee sax da ngay naan ndeysaan ñun ñooy ay rakkam ñooy ay magam yàlla na yàlla sàmm la ba ku la jël amiin jërëjëf jërëjëf yaa xadi ngoone ndeysaan ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare it amiin di am kontaan ak mbégte lool jërëjëf ko dal ku baax ku mën a maslaa nga ndeysaan ok jërëjëf ndeysaan Sayda fi nga taxawee dafa kii nag waaye ñu ngi naa heure bi jeex na takk xam naa daal waaw ban conseil ngay jox nit ñi bala ngay tàggoo jigéen ñi sëy wala ak góor ñett conseil boo leen di bàyyeel ci jigéen ñi toll ci sëy ak góor ñi kiit bala ngay tàggoo waaw jigéen ñi moom dama leen xamal rek ñooy société ndax li ñuy wax magasin wu yàlla jigéen la loolu nañ ci bàyyi seen xel fu nu toll te jigéen du dangay am doom moo tax nekk jaboot ki amul doom sax yaa gën a nekk jaboot ndax jigéen école la yaruwaay la te mën nga nekk référence góor mën nga nekk référence su jigéen man mii tabaarikàlla ay xaritu góor rek laa am moo tax sama jëkkër sama xarit la macha allah ndaxte dangay yaraat sa bopp man bëgg naa moo am ñaareel loolu du dara loolu du dara oustaz Sayda du ma la nëbb man bëgg naa moo am loolu du dara boo ko jàppale daal dina am yow bëggoo mu am ñaareel yow da nga am loo ko yéene da nga gis moom ni mu mel yow nga am sa rakk mbaa sa mbokk boo ko yéene affaire bi da nga koy wax mu leer waaw am naa Sayda boo xam daal dinaa ko jox am naa sama rakk yoo xam ni daal dinaa ko jox sëñ bi incha allah monsieur Guèye loolu amul benn problème amul benn problème boo nangoo boo validé daal nekk sama rakk rek jéena soo validé daal ñu fas ko damay validé di nga validé dinañ ci waxtaan ci télé nga wax nit ñi di ko dégg maa ko wax bu dina ma koy def de ma ne maa ko wax baax na aywa maa ko wax booy balaa ngay digle sangaay da ngay sangu man am naa ba pare kay man leer na moom maa ngi man xam naa am na voilà pour lii may jox conseil ci télé bi seetaan lii boo ko validé bu soobee yàlla dinaa ko jox sama rak daa jàng alxuraan ndax wóolu naa ko mais ci kaw yaay validé nag waaw baax na incha allah léegi dinaa si waxtaan ak moom am mais foofu nga toll xam nga man mën naa validé fekk moom moom sañ ñaa bañ a validé moom waaw di nga ñëw fii nag ci caméra yi sañ ñu ubbee nga laaj nga wax ñu ba xam xam naa ne bëggagul de xam nga bu nee naa ko boo bëggee rek man pare na baax na waaw parce que nit ki moom boo ko bëggee rek te yàlla tax xaaroo ci dara de retour yàlla boole leen ndeysaan lu mu bëgg bu dee dëgg ci yow da nga ci war a topp waaw kon yàlla ñu yàlla defal sutura allahumma amin waaw di wax jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu parce que sans ñoom
société bi du dem di wax nag góor ñi nañu muñal jigéen ñi parce que lépp matul waaw nul n'est parfait kenn matul sax amul ku dul juum pour yàlla rek moo dul juum mais bu ñu bëggee te yàlla tax ñu muñalante rek ñu jël affaire matérialiste ñu teg ko ci ginnaaw bu ñu jiitoo même bu ñu ci matériel fekkee du ñu beew parce que ars gor da nga war a regg bi nag si sa deret lay doon dara du fëq sa bët lu ñëw rek nga ne yàlla la nattu sax bu ñëwee da nga koy sante suñu borom rawatina bànneex lu ñëw ñu sante ko suñu borom di gërëm ñëpp nag tabaarikalla masha Allah di ñi ñu doom seetaan ak ñi fi woote ndax nit amul lu dul mbokkam di nuyu sama famille yëpp nga xam ne su ma ci limee kenn rek du ma matal te bëgg naa lim ñëpp kon maa ngi koy tënk di leen wax famille Awa Sow bi yëpp ñi ci bokk mooy ñi ma bokkal ndey ak baay muy samay doomu nijaay samay doomu bàjjen muy samay yaay ak samay rakku yaay kon famille Awa Sow yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kenn ku ne ci loo mën a ne yàlla defal la jàmm di nuyu samay dëkkandoo ndax nit amul lu dul dëkkandoo dëkkandoo yu baax nag la ma yàlla booleel ñu solidarité yàlla na yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp allahumma amiin yàlla sàmm leen di ñaanal samay ñaari waajur fa ñu nekk yàlla na leen gënal fi ñu jógee te xam ne bu ñu ñëwaatoon ragal naa ne de du ma defaraat sama toogaay ndax am na lu ñu bàyyi ci njaboot gi leen ñaanal yàlla xare leen àjjana sama papa ak sama yaay ak mbooloo mi jullit di nuyu aussi sama famille jëkkër ndax jigéen amul lu dul jëkkëram rawatina bu jëkkër ji baaxee di nuyu sama yaay ji sa kër ga ndax sama yaay la waaw yàlla moom la ma sàkkal doom juñ ko jural la waaye wane ne comme moom moo ma jur Njaay Jaata di ko ñaanal jàmm ak salaam mooy yaay Moussa Gueye ku baax ku ragal yàlla macha allah ku jullite waaw macha allah Moussa Gueye yaayam la jël ku jaboot di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko wér ba mu fekkee léppi njabootam di nuyu sama njëkke yooyu macha allah xam ne du ñu samay njëkke samay mag lañ yàlla defal leen jàmm defal leen salaam di nuyu ñëpp nag tabaarikàlla macha allah rawatina ñi ngi ma sopp te soppeewu ñu ma dara ndax aw ma lu ma leen defal aw ma lu ma leen jox yàlla rek a tax ñu soppal ma seen bopp maa ngi leen di dollee cofeel gi di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal salaam di leen di nuyu nag sama mag ji ci Nouakchott tabaarikàlla ndax ku la def nu la kenn deful yow dee ko téyee rek noo téyewul kenn dëgg la ndax suma sëriñ ba sëriñ Babacar moo daan wax as góor du fecc kóllëre du tas yaakaar dëgg la du tasu mbokk wallaay ndeysaan du tiit ba fen ragal pété nag dafay xañ a wërsëg wallaay ndeysaan ñëpp samay xarit lañ ñëpp samay soppe lañ waaye sama mag jooju maa ngi koy ñaanal di ajaratu Nene Kane di ko gërëm di ko sant parce que deful ci man du alal li mu def ci man mooy valeur yi ngeen doon wax léegi li mu def ci man mooy daf ma delloo si niteel ma ndax ku lay wéttali di la yedd macha allah di la wàññi loolu bari te di la xiir ci mbaax ak siraatal mustaqima yàlla na ko yàlla defal jàmm waaye à l'honneur monsieur Guèye yàlla na ma ko fi yàlla bàyyi sama njabootu bopp gi ma jur njaboot gu dal macha allah seen bàyyi lañ jël ay jigéen lañ ndeysaan waaw ute na ñoom man xam nga loolu dëgg la walaay waaw di gërëm sama jëkkër ju baax kilifa la ku nangu la ndax tey dafa bàyyi liggéeyam ñibbisi te heure am jotul wallaay ndeysaan rien que pour ñëw gunge ma nangul ma lu ma nekk mu nga ca lu ma bëgg loolu la bëgg lu ma bëggul bëgguma moo ma yar ndax macha allah ay ati at gis nga suñu taaw bu am taaw bu am 25 ans loolu mu ngi bëgg a yàgg dëgg la waaye heure boo ñëwee fekk da ngay ne tey la ñu xamante wallaay waaw te loolu du alal moo ñu ko may déedéet ngor moo ko may jom dëgg la ful la fayda allahu akbar waaw lu mu la wax dëgg la lu mu def loolu la gëm ku ragal yàlla macha allah wallaay ndeysaan wallaay ko ñaanal yàlla gën lu bari ay xéewalam amiin te xam ne moom taraangam mooy sama taranga bu wéree ma wér bu amee ma am wallaay kon yàlla nañu ko yàlla defal allahumma yéenee na ma ko gën amiin yaa rabbal alamin yàlla defal la jàmm sama jàmm amiin yaa rabbal alamin mu dem màkkata am ñaareel insha allah macha allah sëñ Thiam yow nga tàggoo ndeysaan non dina am ñaareel ndeysaan sama dina nangu wala déet daal ñu ngi sant yàlla beneen yoon yoon alhamdulilahi rabbil alamin comme tàmbali woon nañ ci bismillahi rahmaani rahim comme ni ko soxna si ñaanee woon yeggali nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin yal na yàlla dimbaliwaat ñu fi ñu ñëwaat yeneen jotaay amiin yu mel nii bu ñëwati dàq bi ñu jógee ko amiin ci barke Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam di gërëm nag mbooleem téléspectateur boo xam ne yaa ngi toog ci sa télé wala sa YouTube wala sa lii di seetaan doon ñu biggee ak auditeurs yi fi woote yëpp ak auditrices yi suñu yaay yu baax yi muy ñi nga xam ne ñu ngi safoo Adja Awa ak borom këram ñu ngi leen di ndokkeel di leen wax ne leen seen crédit bi ngeen ñàkk yal na yàlla utu leen ci
ndax nit amul lu dul mbokkam macha allah sagal ngeen ñu sagal ngeen ko su ngeen ko sagalee rek sagal ngeen ñu jërëm atumaan moom tamit suñu xarit la bu baax moo xam ne ci diina rek lay waxtaan ak waaw moom moo tax ma xam la waaye moom foo dajeek moom ci diina walaay di gërëm Sénégal yépp nag di ñaan yàlla réew mi yàlla def ci jàmm amiin di ñaanal mboolem xalifa généraux yi comme niñ ko waxee woon ca début ba waaye rawatina suñ sëriñ Cheikh Mamadou Maye Xaadimu Umma liggéeyam ci diina ji nga xam ne mu ngi Cameroun Côte d'Ivoire ndeysaan di tasaare diina di tuubal ay nit démb rek lim tuubal ci nit ëpp na 3 téeméeri nit macha allah mu ngi foofu di tasaare diina waaye loolu sant yàlla la ndax loolu lañ xamee Sénégal Sénégal dëkk la boo xam ne la bàyyi ñu si waxoon mu ne buñ demee ba ci kanam yàlla suñu Sénégal wane liñ liggéeyal yonent bi kenn dootu génnee sa liggéey déedéet ndax da nga ko xeeb ba tiit kon Sénégal li fi nekk macha allah walaay ndeysaan ñaan suñu sëriñ Mawlaay Seydi Mamadou Mokhtar yàlla dimbali ko mook soxnaam amiin jigéen ñu mañ góor la moom xam naa maa ngi lay ñaan émission boo xam ne spécial la ñu defal ko Baye Mokhtar incha allah ndax ku liggéey ci diina la dem na ba ci jotaay yi nii ñuy jotaay fi mu ne di ko defal mag ñi di waxtaan ci ñoom moo ko xeex en 73 72 ba jàpp 80 dane nañ dajaloo di wax ci mag ñi nga xam ne kenn xamul leen te ay jàmbaar lañ def nañ den ci jël bis incha allah ñu den ko jëlal bis bu neex yàlla ko wér yàlla defal ko ndimbale yàlla di ziyaare ñëpp nag suma rakk ji nga xam ne jamono bu nekk daanaka yére bu ma sol moo ma ko ñawal ñoo ko day bàyyi mu nekk sama kër nekk suma lépp déggal ma lool ndeysaan yàlla dimbale ko mooy Alaaji Caam allahumma amiin ngi wakaam yor foofu atelier ndeysaan ñu koy ñaanal di gërëm sama soxna nag bu baax soxna Ayda Ñas yaa ngi koy gërëm mu nekk ku baax ku xam ne moom itamit macha allah ndeysaan di ma toggal togg yu neex mu ñëwee mu dalal ma yow daal sañ aati mi di wax naa góor day jóge moo tax ngay jóge-jógelu dafa am solo jigéen dafa am solo ci góor góor gi waa ji dafa ñëw ne borom kër gi salaamaaleykum rek jabar ne ko nijaay gaz ba jeex na mu ne ko he sa baay dee na ndaw si ne ko laay la laay no bopp yi mu ne ko danga maa tiital ma tiital dong maa tiital dong ma tiital la jigéen day dal day appel si jëkkër ñëwee nga dimbale ko yàlla mu ngi ci sama soxla si baax moom du la tiital waaw ma tiital wallaay bi tamit xam naa ne du tiital déedéet du tiital monsieur Guèye moom wax dëgg yàlla dëgg yàlla ku dal la ñu ngi ñaan yàlla Sénégal yàlla daf fi jàmm amiin réew mi yàlla daf fi jàmm amiin yaa rabbal aalamiin gouvernement bees bi yàlla dimbali leen dafa amiin tawfeex lépp luñ bëgg ci njaboot gi yàlla defal leen ko waaye yàlla def ci réew mi njub ak mbaax amiin njub rek moo ñu dimbale amiin yal na yàlla dimbale ñu delluwaat ci alxuraan amiin dellu ci jàng ñaanal ñu am oto nag bu ñu ñëwee yal na yàlla may ñu war a waayu amiin ñaanaloon naa la ko waaye ñaanal laa naa la ko maa ngi koy wax ci télé pour nit ñi dégg ma ñu ngi jël ay oto yi di ko may nit ñoo xam ne waxuma amuñ valeur waaw waaye yaa leen gën ndax alxuraan mu ngi ci yow dëgg la te yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale te ci loolu nga dëkk kon ñii maye nañ la gestu jekk nga ci ndax buñ la mayee oto bi doo ci sol essence mukk da ci dox lu yàlla bëggul déedéet doo ci def essence mukk da ci jëm fu yàlla gërëm waaw fu yàlla gërëm rek ak fu yonent bi gërëm wallaay ndeysaan Cheikh Tidiane bëgg wallaay ci ndeysaan loolu nga nekk ak ittey doomu aadama yi ci waaw war oto bi takkal ci wéer mu am monsieur Guèye mu am ci ñaareel ñu ngi dégg waaw ñu ngi dégg nañ la ci jox ñi ñëw dañuy sonn fii nii nga jël taxi aller retour mais CEDEAO ba waxul amin sànq de bi ma ne war oto bi takkale ci monsieur Guèye ñaareel waxul amin quoi garaaw loolu buñ paree buñ ko fekkee ci néew danañ ci waxtaan dina wax amin waaw mais daal ñu ngi ñaanal yëpp amiin yaa rabbal aalamiin gërëm monsieur Guèye ci disponibilité bi macha allah lii lu baax la comme niñ ko waxee woon rek jigéen góor mooy ndimbalam góor mooy ndimbalu jigéen dimbale yaa booy moo tax nga indi ko ba fii nii ànd ak moom dagg sa itte yëpp lii oyof la lii mooy noble lii mooy nit koo xam ne noblesse moo nekk ci moom li mooy noblesse li mooy noblesse oyof ànd ak sa jabar indi ko dimbale ko mënoon na koo bàyyi ne ko damaa sonn wala waaw mais dagg na itte bi ñëw dëgg la lii mooy dimbalante dëgg la parce que xam na ne ki ko yàlla dénk moom moo ko war a dimbale lii mooy dimbalante wallaay añ sax jaaru ci muy dugg ci kër gi rek bañ ma tardé bu la gisee rek day suur man ay rek moo gisee rek damay suur xam naa ne bu ma xoolee sama biir bi day feex waaw di ñaanal nag wuri ba ndeysaan yàlla dimbale ko alaama amiin bi nekk comme niñ ko tuddee jamaa mooy jàmm al jamoo mooy mbooloo walaay mooy jàmm walaay ndeysaan walaay ndeysaan yal na yàlla dimbale ko walaay ndeysaan ba télé bi àgg partout dans le monde walaay ndeysaan ba mel ni Al Jazeera walaay ndeysaan ci barke yonent bi barke alquran barke mboolem jàmm yàlla gërëm mi ngi jégalu ci kàddu yi di nuyu ñëpp di sargal ñëpp di gërëm ñëpp
mboolem ku fi jaar ak ku bëggoon a dugg ku bëggoon a dugg yëpp ñu ngi leen di gërëm xam naa ñu bëri bëggoon nañu dugg wallaay waaw danoo yeex ubbi ligne bi ndeysaan dugg muy tëdd ndeysaan loolu la rek macha allah Cheikh Omar alhamdulilah comme ni mu ko waxee rek ñu bokk sant yàlla ñun ñëpp comme ko ñëw ci cëppaandaw ji sant ñi jàkkaar loola nit lépp lu jub rek ci mbaaxu sunu borom la subhanahu wa taala lépp lu dul noonu comme ni ko Seyda waxee mu ni doomu aadama complété wul matul comme que dafa matadi nag boo waxee wala mu jëf rek loolu day feeñ te jëfindoo ndeysaan am kontaan ak mbégte lool nag wax dëgg yàlla ñu bari nii booba léegi message yaa ngi ñoom nee na da ngay dellu siwaat ñu ne oustaz kii war na ko cee kiyaat waaw xam naa loolu dañ ci waxtaan ak Moussa Gueye ba pare ndeysaan incha allah booba léegi ñoo ngi kii daal ñu ni waxtu bi dafa gàtt man leen déedéet émission bee neex kay ba tax xamul mais ñun liñ jël dafa bari il est 23 heures fi mu ne daanaka def nañ 2 heures wallaay ndeysaan mais émission bi neex gu mu neex ba tax nit ñi sentir nu sax yàggaay bi ñu ni daal da nga war a dellu siwaat ci yeneen ci rawatina xam-xam bu am njëriñ bi nga doon partagé ak jullit ndeysaan waxuma dara waaye daleen gi sax ak fasaaxa gi ndeysaan parce que am nañu xam-xam mais xamuñu naka lañ koy joxee waaw mais macha allah sunu borom may na ko ci dal gi ci teeg yi ak respect bi sax waaw ndax xam nga léeg-léeg nga wax façon wax boo xam sax duñ ko waaye moom ni muy waxee mi ngi wodd wax ji ndeysaan mi ngi koy defar ba macha allah daal sa yaa daal ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ko ànd ak wér yal na la ko sunu borom defal ko sa njaboot defal képp ku la ko yéene di nuyu moom it sunu xarit bopp bi moom it muy Cheikh Omar ndeysaan macha allah xam naa daa dégg léegi suñu aatu bi mu naa góor daa war a jóge ba moom nee na léegi ni ndeysaan bu gisee soxna si day daal di suur macha allah sant daal ñoo ngi sant ñi ñu jàkkaarloo leen ñëpp dem ba mbarak lu xole di nuyu ko mel ni yaay na koy sekk moom it jigéen la ju mën góor dañ koy faral di wax doomu jàmbur sax moo ko gënal doomam jigéen ju ragal yàlla ju nangoo jaamu yàlla ju sell foo ko fekk mi ngi kurusam di wér di aussi fa ndeysaan yaay na koy sekk di dunde ñaqam aussi toot wallaay ndeysaan doo ko àtte doo ko kiit yal na yàlla doolee guddal fanam wekk wéram bu koy fee mbokk ñu jox leen dig daje rek tey ñii lañu aman gan ñi muy Seyda Awa Ba ndeysaan dëkk ba Wakaam ak Cheikh Omar moom it dëkk ba Saloum ndeysaan macha allah ñoo ñëwoon tey pour doon mélanger ak ñun naka lañ sëy yi di gaaw a jeexee kenn ku nekk indi nga ci loo xam ni ndeysaan xajul ci téere xanaa émission bi moo gàtt ba ku nekk li nga bëgg wax dëgg-dëgg sax asaka ji génnewul ko mais ñoo ngi leen jox dig daje ajuma bi di ñëw insha allah in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah Ah